waaw soxna si ñu ngi lay nuyu di la dalal ci TMS TV nga àndoon fekk sa doom sëñ bi nee na jot nañu génne ci moom benn jinne lu waralal tey ngeen ñëwaat fii ci kër sëñ bi. waaw àjjuma ba léegi dafa kii yoon dafa yëngatu woon léegi ma ne ko ñu dem ci Thierno mu ne ma Thierno balaa ma fa dem tant que bëgguma jàkkaarloo ak moom duma dem léegi tey nag mu ne tey damaa bëgg a dem jàkkaarloo ak Thierno léegi ñu ne ko doo xaar ba suba mu ne déedéet tey moom il faut ma jàkkaarloo ak Thierno ma ne ko ñu dem mu ne ma waaw loolu moo tax ñu ñëw tey. kon moom moo jël décision. waaw nee daa bëgg waaw nee daa bëgg a jàkkaarloo tey ak Thierno. moom mën nañ xam bu ko mbir yi daanalee nan lay def. moom daal dafay daanu dafay kii def ay geste booy wax ak moom mu lay tontu mais tey moom def ma ne yow man moom nekk ba yabar boobu nga doon laajte muy wax yow moom jóg rek attaqué si ma daw mu ree ne ma soo dawul woon te bu ma la jàppee li nga xam ma ne ko ma dama doon waxtaan ak yow dong. kon mën nañu wax ne tey dafa gën a agressif. waaw tey moom dafa agressif nee na bokkul ak yàmbar bi génnoon keroog. nee na bokkul ak. yàmbar bi génnoon keroog yàmbar la. mooy jinne bi ñu génneloon fii nee na boobu yàmbar la. waaw nee na bokkul ak boobu. waaw nee na bokkul ak boobu. waaw dèjà kon génne nañ benn jinne ci moom. waaye kii nee na kooku yàmbar la. léegi nag ñu xool ba xam moom maanaam moom ba xam moom est-ce que nekkul mooy ponkal bu yàmbar bu mag bi wala ñu xool. waaw léegi ñu xool loolu. mais bon bi mu ànd ak sago waxoon na ne buy yëngu day yëg geste yëpp mu ne pour buñ ko wax xoj bi nee na ñemewul boobu. xoj bi waaw day yëg li muy def. nee na moo tax xoj bi daal wóolu ko. nee na ñemewul xoj bi. léegi moom lu mu wax ñaata jinne moo nekk ci moom. keroog de dafa ne woon am na beneen yambar bu des ci biir. beneen. yambar bu nekk ci biir. waaye moom mooy guerrier bi. mooy guerrier kon ñetti jinne d'abord ah. waaw te bañ ko génnee lan la waxoon benn jinne moo nekkoon foofu ah. waaw première bi ba ñu génnee bi jinne dafa ne woon benn jinne kese la. waaw moo nekk ci moom n'est-ce pas. ok léegi nag nee na am na yeneen ñaari jinne ah. waaw n'est-ce pas. léegi nag ñu xool loolu. jinne boobu noonu mooy jinne bi nga xamante ne ba ko yaayam di motu. moo soppale ko woon muus di xool yaayam. moom kay keroog sax nee na yambar bee ma wax mu naan tudde ma papay xale bi kooku yambar la nee na kooku yambar la. nee na jinne boobu yambar la. waaw moo tax mu naan tudde ma papay xale bi. léegi dañu xool bii ba xam moom du yambar wala yambar la déjà jinne bi ñu génne woon kerew ba ko yaayam di kii ba yaayam di ko wasin moom moo soppale ko woon muus toogoon di xool yaayam déjà kooku jàpp nañ ko fii d'abord ah waaw. Chers téléspectateurs, bienvenue sur la TMS TV. Aujourd'hui, nous avons encore une autre affaire particulière. Il s'agit d'une demoiselle qui est accompagnée de sa maman. Donc, c'est la demoiselle elle-même, donc possédée par un djinn qui a pris la décision de s'affronter ou bien d'être devant le khalife général des djinns, THIERNO MOULE SOW. Donc, il a dit, ce djinn, donc à sa maman, que je voudrais vraiment partir aujourd'hui et m'affronter et voir le khalife général des djinns. Parce que sa maman a même expliqué qu'on avait enlevé un djinn vraiment en elle auparavant. Mais quand on lui a demandé de revenir, donc elle ne voulait pas revenir. Elle a dit qu'elle allait revenir que si elle avait l'intention de le faire. Donc aujourd'hui, donc le djinn qui parle en elle a dit vraiment qu'il avait besoin de venir et de s'affronter à THIERNO MOULE SOW, le khalife général des djinns, the king of the king. Et on vient même d'expliquer que vraiment quand sa maman lui donnait naissance, le premier djinn qui a été donc capturé par le grand marabout THIERNO MOULE SOW s'était transformé en un chat noir et était en train donc de regarder la maman quand elle donc délivrait donc la fille. Donc ce djinn même disait tout simplement à donc la fille donc de lui donner le nom de son papa du moins. Donc pour dire tout simplement que la fille a tout simplement dit que les deux djinns ne sont pas du tout forts, mais que le djinn qui est en elle exactement au moment où l'on parle est vraiment le plus fort et qu'il n'a pas l'intention de céder, qu'il n'est pas donc les autres qu'on tendait le micro et qu'on demandait des questions et qui répondaient simplement. Donc vous voyez ce qui va se passer. Donc le djinn défie le marabout et on verra bien si le marabout pourra vraiment tenir ce défi et sortir ce djinn du corps donc de la demoiselle. So ladies and gents, welcome to TMS TV, your favorite channel, the channel which is showing what is hidden. So right now we have a particular moment because it is a lady accompanied by her mother,
and then the lady is possessed, hypnotized by a jinn. And the jinn was saying that today he wants really to face THIERNO MOULE SOW, to talk to THIERNO MOULE SOW, to fight against THIERNO MOULE SOW. Because her mother even explained that, you know, from the beginning, they just made out one jinn from her, but today we have another jinn. We have even two jinns. And then what we can explain that is the first jinn, which was taken by the Marabout THIERNO MOULE SOW, which was caught by the Marabout THIERNO MOULE SOW, was just transforming himself to a black cat when the mother was delivering the baby, I mean this very daughter. And then that black cat was saying to this lady to give, you know, him the name of her father. But right now, we see that he was explaining that, you know, the jinn explaining that he is not that, you know, kind of lazy, you know, jinns being, you know, ask any other questions and explaining every time. But he is powerful. He is really willing to fight against THIERNO MOULE SOW. So we're going to see whether THIERNO MOULE SOW, the king of the king, the Khalif General of the jinns, will be able to take out this very jinn from the body of this very lady. But what you have to know is exactly we have two jinns in the body of this very lady right now, because she had three jinns. The Marabout made out one jinns, and then two jinns are still remaining. And the first one is really the powerful one. The other one may be a little bit lazy, but the powerful one is ready to talk to THIERNO MOULE SOW to fight against him. Let's see then what will happen after. Mashallah, Saliou Sambu dégg ngeen lu mu traduire ci français ak ci anglais. Léegi nag ñu jàkkaarloog jinne bi parce que génne woon nañ ci moom benn jinne. Léegi nag jinne bi nee na ñooñu ay yambar lañu. Waaw léegi nag xam naa moom mooy guerrier bi, léegi ñu jàkkaarloog moom ñu xool fan la wànneentu di mujjee bët gëtam. Mbokk yi yow la kan? C'est qui yow la kan? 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 Fawfaw lu ful nange amaru yaw hir nange inna allaha billi baadi bashiran jinna monokobi tolotege talatege allan kantan annabi kantan ley uddi dow uddi hakkunde nden jidi kidon kod jinna monokobi tolotege talatege allan kantan annabi kantan ley uddi dow uddi hakkunde nden jidi kidon kod jinna kiti saya boloya saya wonande allah saginande allah hulu allah samad alfayu jayri alfayu batinu kurjinna sojinna ulde koro yanna nabi ndurete sojinna sojinna kisi kasa koy kasi samsi samorushi jinna habbe mo jinna nange mo jinna yewallen mo ko jinnay habbe mo nange mo samsi samorushi yewallen mo ko jinnay yewallen mo ko frappé dumallen mo ko jinnay dumallen mo ko yewallen mo ko habbe mo nange mo jinna habbe mo nange mo yawla kan? C'est qui yow la kan? C'est qui? Yow la kan? Yow la kan? Yow la kan?
yow la kan moom nee na du yambar tey nag dinañ jëflante ba xam moom yambar la wala du yambar yow la kan hé yow la kan dana wax force mu neex ko mu wax mu nakari ko day wax dina wax moom la kan loolu force la dama koy bàyyi fu mu nekk nii mu yaakaar ne moom moo ci ne fekk nekku ci waaw yow xam nga ma force day wax damay bàyyi mu yaakaar ne moom da cee ne fekk newu ci. So the jinn who was saying that he's really powerful is refusing to talk to the marabout right now because the marabout was asking him his name, saying him Yaulakan means what's your name, but the jinn is refusing to talk right now. So the marabout says that he will talk by force. So we're gonna see what will happen then. Donc le jinn qui disait qu'il était vraiment puissant a refusé de parler au marabout parce que le marabout lui demandait tout simplement son nom, mais il a refusé de donner son nom. Il est resté calme, tout simplement calme. Mais le marabout nous a dit qu'il va parler par force, donc ce djinn va dire son nom par force. Maintenant on verra la suite. yow la kan c'est qui ñu yàq suñu maquette bi nañ jënd maquette bi maquette bi mu daj balaa muy ci maquette bi waaw danga koy kii mu génn maquette bi ngeen génn bu leen nee taxaw waaw dañu bañ maquette bi kii tooy ak garab bi garab bi ñu ngeen taxaw mun nga wax wala mun a wax nga ne yow la kan waaw na ko yëg mais yow sa bopp yow la kan yëpp ay xeetu door la yow la kan moo koy yëg ma ne yow la kan mun nga wax wala mun a wax nga gaañ xale bi ma ne c'est faux da ngay fen loolu ay xeetu dóor la yow la kan xale baa ngi yëg li ngay def yow la kan laa wax yow la kan déedéet da ngay wax yow la kan force da ngay wax na moo bàyyi ba pare la bàyyi force nga wax yaa gaañ xale bi ma ne xale bi ay dóor la yow la kan naa di ma lay wax mën nga wax wala munoo wax laajal yaay ji ma ne mën nga wax wala munoo wax mën nga wax wala munoo wax wala bàyyi ma wax déedéet day yomb trop doo ma jógloo ba pare nga ne ma bàyyil mu wax day yomb yow fi ma la téye ngay waxee ma ne da ngay fen yow la kan yow la kan wala Moussa yow la kan wala Moussa léegi Moussa man jinne salopard da nga newoon
boo jàkkaarloo da nga ne ñee yambar lañu da nga ne woon du wax da nga ne woon bu ñu jàkkaarloo wax ma micro ñi ñoo ngi dégg li ma ndi ay bay yankan xale bi mo ngi fa ma ne du ma gaañ xale bi yi nga ne yow la kan wala Moussa Jinne léegi Moussa Jinne waaw salopard lu tax nga topp xale bi dara ma gis mu nekk ngand ah dama gis mu nekk ngand ma dugg ko tourné loolu kañ nga ko dugg bi mu nekkee xale ba mu nekkee xale waaw moom ñaata jinne ñoo ko jàpp kon yambar bi génnoon ak beneen yambar bi des yambar bi génnoon nee na ki ma génnee woon kooku yambar la nee na ak beneen yambar bu des ak kon ñetti jinne moo des ci moom foog mu leer ñaar moo des ñaar yow ak keneen ki beneen yambar yow ak beneen yambar bi yow doo yambar yow doo yambar déedéet ngand laa de nga ne ngand nga ay xale bi tamit ngand la dégg nga lu mu wax foofu xale bi bu newutoon ngand ba ma ko ne saraax lay dee léegi na jóg mu wax bàyyi leen ba may génnee daf ma ne woon benn jinne loolu lañ waxoon léegi gis nga nee na am na ñaari jinne foog mu leer waaw bii léegi am na ñaar génne woon naa benn nee na des na ñaar n'est-ce pas waaw non day wax rek force day jël loolu yambar la wax kooku mais kooku du yambar waaw kooku du yambar loolu wax la rek waaw So you see, ladies and gentlemen, what has happened right now. We see that the Marabout used his, his drag, not Johnny, vite fait. And with this vite fait, the jinn, has said that his name is Musa. But from the beginning, the jinn said that he wouldn't talk to the Marabout because he's powerful. But the Marabout used, the vite fait, and then right now the jinn is talking. What we can explain you is that exactly the Marabout made out one jinn from this very lady, and it is remaining two jinns in this very lady. This, the jinn was explaining that he is really powerful, really strong, but there is another jinn which is not powerful, which is not strong. So you see then, the Marabout did his best to make him talk. So let's see what will happen after. Alors, chers internautes, chers téléspectateurs, vous venez de voir ce qui vient de se passer. Le Marabout a utilisé donc son médicament, donc ce qu'on appelle vite fait. Donc à cause de ce vite fait, le djinn a pu parler. Donc le djinn disait d'abord qu'il était puissant, qu'il était vraiment powerful, qu'il était puissant et qu'il n'allait pas parler. Mais avec ce vite fait, le djinn a pu parler et a révélé son nom. Il a dit qu'il s'appelait Moussa. Et ce qu'on peut vous expliquer, chers internautes, chers téléspectateurs, c'est qu'il y a trois djinns qui est dans le corps de cette fille. Le Marabout a eu à sortir un djinn et ça reste exactement deux djinns. Un djinn qui se dit être puissant et vraiment fort et prêt à affronter donc le Marabout, le Khalif général des djinns, et un autre qui est vraiment donc un peu faible. C'est ce qu'il a expliqué. Maintenant, on verra la suite si le Marabout pourra sortir ce djinn assez fort et l'autre djinn un peu faible du corps de la fille. Donc, restez avec nous et vous saurez la suite. Kon léegi ñu jàkkaarloo Moussa yow ñaata at nga ne yaa ngi dugg xale bu jigéen bi ñaata at ak fan nga ko duggee ba mu nekkee xale waxal ci kaw waxal ci kaw mën nga wax walla mënoo wax mën nga wax walla mënoo wax sojloo xale bi ma ne mën nga wax walla mënoo wax ma ne la di nga sojloo xale bi ma ne merde ta gueule da ngay wax walla doo wax So Marabout asking, the jinn questions. Can you talk or you won't talk? Will you talk or you will not talk? pour ñu xam loolu. See, yes, the Marabout is talking to the jinn
asking waaw him bu ñuy his dégg name. nag bu ma ko dimbaliwul And naka lay the amee lady, jàmm. you know, the genie explaining ma that, ne bu xale bi the di daughter dégg is talking right now. bu ma ko jàppalewul naka ngay And the génnee ci daughter moom. is, you know, the lady, sorry, is knowing what the marabout is saying. And, you know, the jinn saying that the marabout is just, you know, making bad things to the lady, to the girl. xale bi depuis kañ nga ko topp laa wax. bi mu nekkee xale. ba mu nekkee xale. So the marabout asking to the jinn, when, you know, have you been following this very girl? And the jinn saying, you know, since she was so young. léegi yow lan nga yàqal xale bu jigéen bi loo ko yàqal. What did you do to destroy for the lady? What did nan you la destroy nekkee for the ngand ba nga dugg ko. dafa am got bopp. inside her because she is really powerful, she's really strong. waaw. bu ko nee sarax lañ koy suul. ba nga ko ne bu nekkuloon ngand ba nga ne sarax lañ koy suule. lu tax yow lu tax nga wax loolu lan foo teg loolu. Why did you say that? Why did you say that? dafa am bopp. ma koy déggoo ko. This léegi lady loolu has moo a tax big nga dugg head. ko. That's why I'm following her. léegi yow ban melukaan nga yor. Which kind of form do you have? Which kind of form do you have? Do you ban have ak 10 ban form? ban melukaan nga yor. da ngay nekk jaan bu ngande. xale bi jaan yu ngande da koo neex. I can léegi become yow. a big snake. Even the lady likes big snakes. ah. mu nekk avion. da ngay nekk avion. I can da ngay become nekk a lan plane. tamit. jeex na. léegi yow gis nañ ne Over. xale bi sànq ba muy dugg température am dafa yéeg ba 39 kan moo ko yéegal lu tax nga yéegal température am ba mu nekk 39 fu mu ngeen dàq ko. pour ñu dàq ko ba sécurité ana sécurité Thierno woo ko ba Alseeni sax dafa sol max gis nga ko ragal moo tax mu sol max tey ba ma gisee mu sol max ma ne lan moo tax nga sol te chaque jour dama ko naan del sol max dara dalu ko. tey ma gis mu sol max parce que dañ ne kii am na 39 man de kii 39 de degré Alseeni tey mu daw sol max am ma ne ko lu tax nga sol max tey parce que chaque jour dama ko naan del sol max du sol tey ma gis ko muy sol max gis nga man nag gis nga dama bëggoon sol max mais loolu moo tax sax soluma max waaw bu yoroon feebar corona sax man du ma dal moo tax soluma man max man comprendre nga gis nga ko mu daw filmer ko mu daw sol max ma ne ko lan moo tax nga sol max tey mu ne ma kee dafa am 39 degré gis nga ko mu dem dóor max am te chaque jour moo ko nee solal max waaw dégg ngeen parce que man xam naa ne jinne bi mooy def loolu moo yéegal température am xam nga wax léegi naa ma ne jóg dem ci kii bi ci balcon bi di sa waay dem sol max ak a ragal ma ñëwee dee toog ci wetam nag nga gis mu commencé naan ma nii waaw ci la nooy bi commencé waaw mu ne pour ñu dàq ko xam nga bu ñëwee xam nga bu température da nga naan wu kii wóorul dafa am nangam pour ñu dàq ko nga ne lan moo tax nga yéegal température am pour ngeen dàq ko. gis ngeen kii feebar naturel yoon ko jàpp de. dégg nga dafa dëgër. C'est important. feebar bu nekk ñoo ko teg. dégg nga man mii soluma max yaa dina soluma max parce que xam naa ne jinne bi moo def loolu dégg nga mu ne moo def loolu pour ñu dàq ko maanaam moo yéegal température am ah 39 loolu yow yaa ko def pour lan pour ñu dàq ko moom corona na wala coronawul nee naa kii feebar naturel yoon ko jàpp. dégg nga kii mu ne lu tax avertiruñ ah man de soluma max man waaw dégg nga wax ji waaw lu tax sa nooyu yaayam bi daaw doon lu waral loolu. kër ga wax naa leen ni gaynde moo may gunge. mu ne moo lay gunge. loolu moo tax nga xaw a aj nooyu yaayam. dëgër bopp. dafa dëgër bopp. ay damaa toog xale bi ne ma dindi ko moo tax ma dindi ko. ah yow xale yaa bi day waxanteeg yow. xale bi moo la ne nga dindi ko. xale bi dem na ba nand yi may def. waaw xale bi comprendre. dama bëgg a def mu ne ma bàyyi ko. yow yaa ajoon nooy yaayam waaw lépp daa bëri. demal nga laaj ko wax na dëgg parce que man fekk naa ko ci couloir bi. ah mu taxaw xaw ma woon. instant bi nooy bi dañ na wala dañul des tane na léeg-léeg de ah man nag léeg-léeg kay dëgg dindi nga ko dindi na ko kon tiit bee tax xam naa waaw dafa aju woon carrément léegi may jaabante gisoo may ñaan suukar ak manti parce que man fekk naa la ci couloir bi nga taxaw. léegi dafa ma ñëwee ba toog ci wetam nag la toog rek ne ma nii
xoola toog ba mu dindi na yàgg max mu bi commencé waat naan filmé ko foofu moom dindi na max bi dindi na max bi waaw c'est bon. mbokk jullit yi comme ni ngeen ko gisee yéen ñi nga xam ne yéenay safoo TMS TV li fi xew tey doon lu doy waar. parce que mosu fi am. xale bu jigéen bi ñëw. donc ñu xool thermoflash bi mu am 39 degré normalement dañ ko waroon dàq. parce que dañuy xalaat ne ku yor 39 degré rek war nga mën a yor corona. mais yàlla tax ñu bàyyi ko mu dugg ndekete yoo bi mu expliqué jinne bi moo defoon loolu moo aj température am ba 39 degré pour ñu dàq ko. moom sa expliqué na ne gaynde moo koy gunge loolu moo tax comme wax na ko yaayu xale bi yaay bi dëgër bopp mu xaw a fat nooye bi aj ko xale bi moo leen may chance nee na parce que biñ duggee ci oto bi nelawoon rek. bu xale bi nelawoon di nga lan di nga waxal loo naroon su nelawoon duñ yegsi. maanaam noo def da ngay këpp oto bi wala da ngay rey kan ci oto bi ñoom ñëpp ngay rey. waaw xale bi daf mën naan xale bi dem na bu ma xalaatatee sax mu xam fan laa xalaatee. dégg nga kon mu mel ne xale bi borom bopp la dem na ba nànd li jinne bi di def donc jinne bi expliqué ne xale bi ngand la bi jógee ci oto bi donc xale bi vraiment jinne bi jéem na ko nelawloo mais nelawul nee na bu xale bi nelawoon rek day këpp oto bi rey leen ñoom ñëpp. donc jinne boobu moo fatt nooyu yaay ji. bu nelawoon rek. comme yaay ji dëgër na bopp ne day ñëw mu fatt nooyi bi man maa ngi fekk yaay ji sax mu ngi doxantu ci couloir bi ndekete nooyi bi moo fatt mais bi ko xale bi jegee donc xale bi waxtaan ak jinne bi ne ko noo dindil loolu nga gis xale bi laal ko quelques gestes rek nooyi bi donc daal di dañ ngeen gis donc ni jinne doye waa ni mu mën a fatt nooyu vraiment fa nooyu nit ni mu mën a sax transformer nit ba mu mel ne ko am corona ñu gis ne Alseyni mu daaw doon sol masque mais tey dafa daal di daw jëli masque am parce que 39 degrés yi moo ko jaaxal vraiment loolu moo su fi am donc mu doon lu doy waar donc chers amis chers internautes donc vous venez de voir une scène incroyable parce que ce djinn qui possède cette femme vraiment vient d'expliquer qu'il avait tout simplement fait monter la température donc de cette femme, de cette demoiselle, tout simplement pour qu'elle soit renvoyée. Il a mis la température à 39 degrés. Et au début, on voulait la renvoyer, mais heureusement, on l'a laissé donc entrer. Et le djinn vient de nous révéler qu'il avait tout simplement mis la température donc à 39 degrés, tout simplement parce qu'il voulait qu'on renvoie la fille. Et la fille, donc le djinn qui explique en elle, qui vient de dire qu'il est souvent accompagné donc par un lion et qu'il se transforme des fois en un gros serpent noir ou bien des fois en un avion. Donc il vient d'expliquer que des fois quand il est accompagné par un lion, il dit donc tout simplement à la maman de la fille de ne pas donc l'amener ici. Mais comme la maman est un peu têtue et veut coûte que coûte soigner sa fille, il a tout simplement fait arrêter sa respiration. Moi-même, j'ai trouvé la maman en train de déambuler dans le couloir parce qu'en ce moment, sa respiration était un peu à l'arrêt et vraiment grâce donc à la fille qui a l'habitude de communiquer au djinn, qui comprend maintenant ce que le djinn fait. Donc la fille a dit au djinn de laisser tomber et de laisser la maman vraiment tranquille. Et vraiment, la fille s'est approchée de la maman et d'un geste du bras, très simplement, donc la maman est redevenue correcte et vraiment redevenue vraiment la personne idéale et c'est refait santé du moins et vraiment est maintenant en train de vivre correctement et vivre à l'aise parce qu'au début elle avait du mal à respirer. Donc vous voyez donc ce que les djinns peuvent faire à la personne. Les djinns peuvent même transformer la température de la personne pour qu'on pense que vraiment la personne est malade. Mais le djinn a expliqué que la fille vraiment a une tête, que la fille est vraiment forte, que la fille n'est pas souvent vraiment malade parce qu'elle est une forte personne qui n'a pas l'habitude d'être vraiment, d'avoir ces genres de maladies, d'attraper les maladies vraiment simples. Alors nous allons voir maintenant ce qui va suivre après. Donc on va voir si le marabout qui a été défié par ce djinn qui se dit vraiment puissant, donc va pouvoir sortir le djinn du corps de la fille. Donc restez avec nous sur la TMS TV et vous verrez tout simplement la suite. So ladies and gentlemen, we're having an incredible, video right now. Incredible moment, unbelievable moment. Because when this lady was coming, when this girl was coming, she was having, 39 as far as her temperature is concerned, as far as her temper is concerned. She was about to be sent out by, the staff of this very house.
house. Even Al-Saini, who wasn't, using mask every time, just went to take his mask because he was afraid because the lady was having 39 as a temperature. We thought that, she had a COVID-19. Even me, I saw, her mother, wandering, near the corridor because she was having problems to breathe correctly. The jinn explaining that he made all that because he wanted us to send away the lady. That's why he made the temperature high. But thanks to God, we made her enter, and then the jinn is explaining everything. He even said that when they were in the car coming here, he did his best to make the lady sleep. But, the lady didn't sleep because the lady is now understanding exactly what, the jinn is doing. She is, happening to communicate with the jinn and to tell him what she has to do or what he has to do. When the jinn is trying to do bad things, the girl herself is talking to him, saying her, no, let down, saying him, let down. That's why when the jinn made, problems to this very mother, made her not being able to breathe exactly, because I found her wandering in the corridor. The jinn just, was told by this very girl to remove that, to let down everything. That's why when the girl came to the side of the mother, she just did one kind of gesture, one kind of action by her arm, and then the mother was feeling better now, was feeling again good, was having nice, feeling. But she was about to have problems of breathing. You see then how jinns can transform your life, how jinns can make you have problems, how jinns can create problems. Because this jinn did his best to make, COVID-19 or to transform, temperature of this lady so as that we believe that she has COVID-19, and then made some problems to this, very lady so that she has, problems to breathe. The jinn explaining that even sometimes he's taking, the form of a big black snake, and even sometimes he's taking the form of a plane. The jinn, explaining that the lady is coming sometimes and she's accompanied by, a lion. And then the lady was saying that to the mother that I'm sometimes accompanied by a lion, so you don't have to follow me. But he was saying that, the jinn was saying that the mother is really, not doing whatever she is saying her, because the mother is so willing, so ready to do whatever she can do to heal her daughter. That's why she came today. But normally she shouldn't have to come, because the lady, gave her a kind of advice, telling her that I'm accompanied by a lion, you don't have to come with me. So, ladies and gents, dear followers, dear fans of TMS TV, dear fans of THIERNO MOULE SOW, stay with us, and you're going to see what will happen after. We're going to see whether this Marabout, he is, really challenged by this very jinn being powerful, saying that he's powerful, he's strong, will be able to get out this very jinn from the body of this very lady, to get out the two jinns remaining in the body of this very lady. Because we have one powerful jinn being in this very body and ready to fight against the Marabout. We're going to see whether the Marabout will be able to get him out and to get out even the other jinn right now. So stay with us and you're going to see what will happen after. Saliou, ba mu ñëwee ba ñu ko xoolee mu am température 39 ci la sécurité bi yéeg ne ma am na température 39 ba xam ñu bàyyi ko wala ma ne ko nañ ko bàyyi parce que boobu xam naa ne jinne bi la waaw loolu tamit c'est important nga leeral loolu tey bu doon keneen la mënoon ne non na dem te boobaa day dem moom dafa indi maanaam dafa ko defal 39 pour bu ñëwee ñu dàq ko déjà loolu la wax mais dafa ñëw man résisté wu ma ko dafa ñëw sécurité bi yéeg Thierno mu yéeg mu ne ma kii am na 39 température bi dafa yéeg léegi nag ñu bàyyi ko mu toog wala mu dem ma ne ko non nañu ko bàyyi mu toog ma woo naar ne ma kii génne woon nga ci moom benn jinne ma xam ne jinne moo def loolu moo tax ma ne nañu ko bàyyi comprendre nga léegi nag déjà leeral na loolu xam nga déjà bu doon feneen la du dugg te fekk ne amul coronavirus feebarul mais jinne bi mooy def loolu maanaam pour ñu rejeter ko waaw c'est important.
quand la fille a eu donc cette température, 39 degrés, donc le gardien est monté et a demandé au marabout, donc l'agent de sécurité a demandé au marabout si on devait laisser la fille entrer parce qu'elle a vraiment une température trop forte, qu'elle a 39 degrés. Mais le marabout qui a donc vraiment la possibilité de comprendre donc les actions des djinns a demandé tout simplement à l'agent de sécurité de la laisser venir. Parce qu'au début, l'agent de sécurité même, donc Yatma, a été questionné et il a dit au marabout qu'on avait enlevé un djinn du corps de la fille. Donc le marabout a compris exactement que c'est le djinn qui est en train de tout manigancer pour que la fille soit rejetée. Et si c'était ailleurs, peut-être la fille allait être rejetée parce que la fille a essayé un peu de duper, de tromper le marabout, voulant faire montrer la température de la fille pour qu'elle soit tout simplement renvoyée. Mais le marabout, qui est vraiment intelligent, a pu comprendre cette manigance et a demandé à la fille de venir et de monter. Et vous voyez ce qui s'est passé. C'est le djinn même lui-même qui a révélé qu'il avait fait ça exprès pour que la fille soit révélée, pour que la fille soit renvoyée du moins, pour que la fille reste toujours avec lui. Donc vous voyez comment le marabout a su donc être au-dessus de la situation et a pu donc tout simplement surmonter la situation. So ladies and gents, you're seeing what is happening here. The marabout is even explaining what has happened, because when the lady came with 39 as temperature, the security guard, just went up, just came here to talk to the marabout, saying him that, this lady is having 39, and we think that she's having coronavirus, she's having COVID-19. But the marabout said, to the guy, no, let her come. Because the marabout asked to Yatma, what is happening to this lady? Yatma told him that we just, made out one jinn from her, and she is coming back today. And the marabout, knowing that jinns can be doing these kind of actions only to deceive him, only to be able to make back, the lady, told to the guy, to security guard, to let the lady come. And then when the lady came, we just, discovered what happened, because the jinn himself explained that he made all this to make, the marabout, send away the lady. You see then how jinns are doing every time. They can, transform things, do whatever they can do so as to, make you, let down what you're doing. That's it. And the marabout now is very clever, to trying to overcome the situation, knew that the jinn, is doing all this action to, discourage him. That's why he told to the security guard to let the lady come. So we're going to see then whether the marabout will be able to heal this very lady. So stay with us on TMS TV and you will see what will happen after. doguma la bëri na ñi nga neewuma feebar bi amul corona neewuma amul, mais exemple bu dee 100% la mun naa ne 10% la, 90% yëpp dëmm yi la ak jinne yi ñoom ñooy yéegal température nit ñi. boo demee hôpital ñu ne la dafa corona, mais ñi si bëri néew ma amul, mais bëriwul. feebar bi néew ma amul waaye bëriwul, dafa néew. ñi ci bëri dañ leen di quarantaine après fekk jinne bi mooy yéegal seen degré. bu ñu leen téyee quarantaine, bu ñu leen téyee def leen quarantaine, après bu ñu vérifier xoolaan ñu ne amoo ñu dem. ñaata nit la ñu fi téye, ñaata nit la ñu quarantaine, après ñu ne amul corona mu dem, parce que jinne yi ñoom ñoo leen di roof loolu. moo tax feebar bi gën a bon buy rayee mooy feebaru jinne, parce que gis nga lii nii tey bu demoon hôpital dañ koy téye, dañu ko ne une cas, mun nañ ne cas communautaire, cas nangam te fekk ne du dara. loolu tamit c'est important. te nga ne daf ma naan expliquer loolu li ma wax nii wax ko dégg nga. xam nga kii déjà tey bu demoon hôpital da koy téye, danaan dafa corona te fekk ne coronaawul, fekk ne coronaawul, fekk jinne moo ko téye, moo yéegal température bi. loolu tamit c'est important. nee naa leen corona bu amee 10% la, mais 90% yëpp bu corona ay dëmm la ak ay jinne. loolu foog mu leer. maanaam ñoom dañoo rax ci feebar bi yaatal ko nag, dañoo rax ci feebar bi yaatal ko. waaw ñi bëri ñi faatu
corona reyu leen dëmm yi ñoo leen rey ak jinne yi loolu man maa ko wax. ñu transformé nit. donc yéegal température am comme ni nga ko expliqué feebar bi. dëgg la gaa am na mais ñu ci bëri ci ñoom. waaw donc jinne bi mooy def loolu parce que mooy yéegal seen température léegi bu ñu demee hôpital rek dañ leen di téye quarantaine la. parce que bëri na fi ci Sénégal man mii je peux en être témoin dégg naa ñu bëri ñuñ quarantaine ay ñaari fan ñetti fan après ñu xoolaat leen dem leen donc vraiment amul donc mu xam nekk lu doy waar. Alors vous voyez donc chers internautes, chers téléspectateurs, le marabout vient d'expliquer donc une chose très importante parce que vous voyez cette maladie qui est en train de défrayer la chronique, qui sème la panique au Sénégal. Donc je veux parler de la Covid-19, je veux parler du coronavirus. Existe bel et bien comme le marabout l'a si bien expliqué, mais des fois ce sont des djinns, ce sont vraiment des sorciers qui sont en train de transformer les températures des gens. Et quand tu pars à l'hôpital, on te retient là-bas parce qu'on voit que ta température est trop haute ou bien qu'on te place tout simplement en quarantaine. Et 2 jours, 3 jours, on refait donc les tests, on voit vraiment que tu n'as pas une forte température et on te dit de partir parce que tu n'as pas le coronavirus. Donc vous voyez comment les djinns peuvent transformer notre vie, comment les djinns peuvent inciter maintenant certains médecins à penser que vraiment on a le coronavirus. Alors, so ladies and gents, dear followers, dear fans of TMS TV, the Marabout THIERNO MOULE SOW, the king of the king, the Khalif General of the Jins, has just explained one thing just really important because he has said that the coronavirus is really existing. The COVID-19 is really existing, but sometimes, you know, this COVID-19, which is existing in Senegal, is just being taken by jins and making them in, you know, some persons. I mean, some jins are just transforming the temperatures of some persons, making them high so as to, you know, be placed in quarantine, or some as to be, you know, seen as a person who is having the COVID-19, whereas this person doesn't have any COVID-19, and then this person can be taken and made somewhere saying that they have COVID-19. But we see that in 2 days or 3 days, we discover that this person are not having COVID-19 and they just free them. That's what is happening in Senegal. Even me, I can witness, I can say that this very situation is happening every time because sometimes you can have a high temperature whereas you are not ill at all. So then, ladies and gents, you can see how jins are doing to people, how jins can transform our lives. The Marabout explaining that the disease, which is the best one, or I mean the worst one, the disease which is the worst one is then the disease of the jins, because jins can make you ABC, can make you coronavirus, can make you malaria, every kind of disease. You see that. But the Marabout is still here. He is still here helping people, helping human beings of Senegal, helping human beings of the world. So he will then do his best to help this lady and make her live happy. yow yàqaloo ko dara léegi yow lu tax nga nekk ak xale bi duna da nga ne bu nekkuloon ponkal boo ko duggee day dee. ponkal la moo tax. waa léegi lu tax nga dugg ko kon. parce que ponkal la. ponkal la. nga gis mu nekk ponkal. ñu gis mu nekk ponkal. yow ñaata at nga am. 100 ans nga am. góor nga. noo tudd Moussa. fan nga dëkk. ci àll bi. ci àll bi. ban àll. àll bi daal du ma toog. doo toog. am nga jabar. am nga doom. yow daal doxandem nga da ngay dox rek. gis xale mu nekk ponkal. da nga gis xale mu nekk ponkal moo tax nga dugg ko. sarax. nga dugg nga ne ko sarax. ba mu nekkee xale nga ko dugg. léegi yow yaa des ak beneen jinne moo ngi ci biir bi moo ngi ci wet gi. aha waaw dégg nga lu mu wax. dégg naa lu mu wax mais dama ko bëgg a laaj benn question rek moom xam ne nee na. dafa topp xale bi parce que xale bi dafa am bopp. waaw mais dama bëgg a xam lu nekk ci ginnaaw loolu est-ce que moom dafa bëgg xale bi wala daf ko topp rek. waaw loolu c'est important da nga ko bëgg wala da nga ko topp rek. bëgguma ko fi yambar bi génn noonu ma bëgg. ah bëggoo ko yambar bi njëkk a génn moo ko bëgg. léegi ñaar ñu fi des bëgguñ ko dañ ko topp nii rek. topp pour lan pour yàqal wala pour lan. parce que ngand la. parce que ngand la. ñu bëgg ko rey. da ngeen ko bëgg a rey léegi boo leen ko reyee lan ban njëriñ la la amal. xale bi bu tëddaan da daan xeex ba noonu muy yeew. bu tëddaan da daan xeex. ba noonu muy yeew su dul woon ngand am na benn jour dañ ko song. waaw. te dafa gëm yàlla nag. dafa gëm yàlla. loolu ko gën a kii. waaw. xale bi mën na jàpp toog ci sijaada. waaw.
ku wax yàlla démb ko. waaw waaw. vendredi bële la njëkk a ñaan. waaw. sinon dama naroon a toog def sama pataara. waaw. la njëkk a ñaan ne yàlla mu lakk mag safaraam di gën a fort. waaw. yàlla def ko. kon. bu du woon lool. du ma mës a fecc. doo mës a fay. keroog ñëw naa fii yaa ngi koy fàttali. ñëw nga fi da keroog nga ne sa kii ma génn ba mu njëkk dem toog na ngeen suur ba yàlla may leen seen jàmm. boobu maa ngi toog di xaar. boobu yaa ngi toog di xaar. ma naan xaw ma sa jinne baa ngi xaar si buntu kër. waaw mais sax ni mu ko waxee woon. mais xam nga ne doo rëcc ndax fii boo fi xasee ba ñëw. mais xale bi moo gën a yokk tax sax li gën a tax ma gaaw a ñëw. même xale bi bu dul xale bi gis nga fii boo xasee ba dugg ci kër gi force da ngay ñëw li lay indi doo ko xam du xam nga loolu fii ku xas ba ñëw fii ba dugg fi force da ngay ñëw. keroog ñëw naa fi génnaat de. waaw ñëw nga mais tey n'est-ce pas yaa ngi fi tey du yaa ngi fi te xam nga ne tey. xale bee ma ko forcé. ma ne xale bi bu doon xale bi ak xale bi kese. mooy ñaan xale bi mën naa torturer jinne loolu yàlla moo ko may. waaw mais yow yaa ngi ci moom. xam nga lu mu mënul. mais yow yaa ngi ci moom. yéen a ngi ko sonal génnee la mënul. waaw bokkul yow ñaata at yaa ngi ci moom. torturer jinne mën. waaw parce que boobu naan nagul woon affaire yi. waaw. xam nga xale moom. waaw teg ci yaay ji naan ko xiiboon ñuy gàddu hôpital di yóbbu. waaw fii patata. waaw mais yow ñaata at yaa ngi ci moom di ko sonal. moom mu jàpp lool. waaw. mais bi mu demee ba nand ni. waaw. am na lu xew. waaw. mënatuñ ko dara. waaw mais ba tey yéen a ngi nekk ak moom. am na benn jour tuuru kër gee daw. mais ba tey yéen a ngi nekk ak moom tey bu doon moom tey mënoon na la boppam dara. yow du moom doo leen ñëw fii. loolu foog mu leer. possibilité génnee bi la mun. waaw mooy xam-xam bi mooy baatin bi. waaw loolu xam naa. waaw loolu mooy baatin bi. mais torturer. waaw yàlla may na ko. waaw mais xam nga boo torturer tamit du moom rek moom mën a torturer même ku jàng alxuraan mën na torturer jinne te mënu ko génne tey boo jàngee ayatul kursi mun nga sonal jinne bi waaye du génn ñiy def rukon dañuy torturer jinne yow sa jabar day am jinne sax nga jàng ayatul kursi lakk jinne bi sonal ko waaye du tax mu génn léegi nag loolu mooy wax ji génn bi mu bàyyi nit ki mu am jàmm loolu mooy base bi loolu mooy xam-xam bi waaw loolu mooy xam-xam bi waaw ma ñëw foofu après nga ñëw ma ñëw loolu mooy xam-xam bi génnee bi ak téye ak tuubal loolu mooy xam-xam Sénégal ñu bëri mun nañ wax ak jinne ñu bëri mun nañ sonal jinne ndax ayatul kursi boo ko jëlee xëpp ko jinne da koy lakk waaye du ko génne bi mooy lan mooy li may def jàpp jinne bi duma ko tuubal ko génnee ko téye ko fii mu nekk sa jaam di la liggéey loolu mooy xam-xam bi déjà ku ne mën na torturer jinne xanaa Saliou Samb mi sax bu ñu ko waxee mën na torturer jinne waaw loolu la mais c'est important parce que li may wax nii dafa am solo mën nga torturer roqee ñiy roqee chaque jour dañuy sonal jinne yi mais jinne yi du gën daana ma woon yëngal laa lay wax waaw kay n'est-ce pas waaw xam nga yambar bi la doon yëngal léegi xam nga fii da nga ne fii da nga ne tey boo ñëwee da ngay jàkkaarloo man n'est-ce pas loolu la wax déjà yow da nga ñëw def xale bi 39 degré ba nga defee 39 degré déjà tey bu doon keneen la dalay dàq nga dem waaye man dama ne maanaam na ñëw toog te déjà yéen a mujjee ñëw yéen laa njëkk a jël gis nga fi may waxee xam nga ñoom ñoo fi mujjee ñëw n'est-ce pas Alseen yéen a ñëw léegi rek ma ne na dugg si te loolu du normal dama ne na dugg si ma lijjanti jinne bi d'abord balaa dara di xew waaw boobu xam naa gis nga fii jinne bu xas a dugg fii c'est fini bu xas ba dugg ci kër gi dootoo rëcc mun nga génn waaye foog ñu jàppaat la loolu suñu borom moo ko def moom dafa newoon léegi yow li nga waxoon kër ga lu tax defoo ko yow da nga newoon tey boo jàkkaarloog man da nga wane sa bopp lu tax yow wane woo sa bopp. lu tax wane goo sa bopp. lu tax wanoo ma sa bopp parce que yow da nga ne yaayam kee yambar la léegi yow dama bëggoon nga wan ma sa bopp yow jinne nga suñu borom may na la léegi nag yow da nga ma war a wan yow yaay kan ma xam te dëgg waaw ku ne mën na yëngal jinne waaye génnee jinne tuubal kooku Thierno Moule dong moo koy def ci Afrique ku ne mën na wax ak jinne ndax da ngay gis ki nga xamante ne jabaram jinne yi day daanu mu wax ak moom
jinne bi nangam wala sa doom mu daanu nga wax ak jinne bi mais tuubal jinne génnee ko mel na man dong maa koy def fii ci monde bi loolu suñu borom loolu la dogal parce que loolu ab may la quoi ab may la léegi nag yow won ma sa xam-xam ak sa pouvoir li nga mëne won ma ko parce que yow da nga doon wax ay wax dama bëgg nga won ma yow yaay kan ak sa doole ma won ne la nag yow man du ma sa morom maa la long maa la large maa la ëpp xam-xam foofu suñu borom li mu def ci man defu ko ci yow te yow jinne nga man du ma jinne nit laa ubbil porte bi yow jinne nga man du ma jinne waaye man jinne bu ma jàkkaarloo def la dóom loolu yàlla loolu la dogal waaw léegi yow laay déglu léegi yow la ñuy déglu fii ku fi ñëw sa xam-xam réer jinne bu fi ne carax fàtte loo reere loolu suñu borom moo ko def léegi boo amee looy lay laaj yaay ji mun nga daw laaj yaay ji en attendant nga ñëw. waaw jinne bi ko dugg expliqué na nee na xale bi li mu doon def ci kër gi yëpp ñu laaj la dañu bëggoon rek nga dellu si ci moom li mu nga xam ne doon na ko yàq wala doon na ko wax si seen kër. moom daal affaire bi daal keroog la ko commencé mooy vendredi bi dellu si barki démb damaa jóge sama néeg ñoo fekk ko ci salle bi mu toog ci si daaja bi muy jullee ma gis mu commencé di def ay geste comme ni muy geste woon noonu léegi nag li ci lay kii ba mu yàgg mel ni kuy dem diriña ti dem daal xaw ma naka la ko mën a waxee di waaw mu ngoog di dem waaw léegi après bi mu commencé ma ne ko waaw Aysatu mu ree ma ne ko ak ko nekkoon ne Aysatu laay waxal fi ma nekk nii mu ne ma déedéet mu ne ma yaa gën a xam ne waxoo ak Aysatu jóg ne man bés bu ma jàkkaarloo ak Thierno bu keroogaat di nga xam ne man ngand laa ma ne ko ayoo kay boo dee jàmbaar kay bul toog di waaj mu ne Thierno keroog bi ma toogee ci wetam xamoon na ne man jinne bi laa mais dafa wax ne ma sa kii rek ma jóg dem toog fee léegi nag mu ngi may waajal nee na Thierno da ko doon waajal mu ne léegi nag Thierno bés bu ko waajalee man ne ko yow kañ ngay dem ci Thierno mu ne ma saa yu ma bëggee dem rek laay dem tant que bëgg ma jàkkaarloo ak Thierno daal du ma dem léegi nag ba sànq ma tëdd sama néeg rakk ci ñëw woo ma ne ma kaa uyu Aysatu ma ñëw fekk ko mu commencé di manière comme ni mu doon manière woon noonu léegi nag ma naa ko Aysatu mu reena ma yaa gën a xam ne du Aysatu yow yaa gën a xam ne waxoo ak Aysatu ma ne ko damaa foog ne moom lay waxal ma ne ko mu ne ma tey moom damaa bëgg a jàkkaarloo ak Thierno tey damaa bëgg a génn ma ne ko dangaa bëgg a jàkkaarloo ak Thierno mu ne ma waaw ma ne ko ay boo jàkkaarloo ak Thierno tey tey dina neex wala mu jóg rek attaqué si ma rek ma daw léegi ma dawee nag noonu am ñu tëddaat ci lal bi ree ne ma tey boo taxawoon ba ma jàppale tey di nga xam da ngaa bëri wax trop noonu tamit noonu laa def ñemetuma wax léegi papaam ne ko tey ñoo xaar bu suba ñu doog a dem ci Thierno mu ne déedéet tey moom foog ma jàkkaarloo ak Thierno léegi papaam ne ko léegi ñu dem mu ne est-ce que ñeme nga mu ne ko ñeme naa kay mu ne man gaynde moo may gunge de mu ne ko papa ji ne ko man ñeme naa la léegi am ñeme naa la attaqué léegi mën naa woo oto ñu yóbbu la mun naa kon ata après ci lañ ko indee nii. kon yaa papa mag rakam bi yéen a ànd. déet papa ji ñëwul sax papa ji waaw dañoo jël taxi rek moo ñëw. yéen a ngi jógee ba fan. kii amoo siis ngay jëwaay foofu waaw amoo siis waaw foofu lañ jógee. fan yii yëpp nag dafa doon wax na bopp bi day métti mais su waxee sama bopp day métti rek man day mel ni yàlla daf may wax ne affaire bi la. du ma nangu du ma ko nangu yóbbu hôpital pharmacie barki démb forcé na ba ma yóbbu ko pharmacie biñu demee ñooñu ne jëlatuñu température ñu ñëw. démb mu taxaw man nañ dem ci clinique ba waaye ndax ñu defal ma ay perfusion man clinique boo fa demee tamit dañ la wax ne dangaa corona rek te xam naa ne du corona fexe ba mu bàyyi mais boobu métti daal la ko defoon fan yi mais mel na ne yéen xawoon ngeen tiit parce que baa ngi gis yéen a ngi takk seen masque nga xamee ne yaram bi tàngoor na wala bopp. non masque moom dañoo yor habitude di ko def moom masque moom même booy jóge ca kër ga di dem bitig ba sax. da ngay nga ne daal jinne bi mooy def waaw parce que bi ñu ñëwee sax ba sécurité kii fekk ci bunt bi bi mu waxee ne bi mu kiyee daal mel ni koy am xel ñaar damaa ree ne ko bàyyi ko mu dugg parce que man xam naa ne leneen la comme li mu wax ne damaa dëgër bopp rek waaw ci laa wax nit ki ne ko bàyyi ko rek mu dem parce que dafa yëngatu xam naa ne comme kii dafa yëngatu xam naa li ko waral waaw comme li mu wax ne damaa dëgër bopp rek waaw après waaw ci la ñu la man bi ma ñëwee nag après bi ñu toogee ma ne ko tëdd suma kaw bi mu tëddee noonu suma kaw sama nooy bi commencé di aju après ci laa jóg jaabante naa fii yëpp ñaan fi suukar jënd tàngal mant yëpp mais après bi ma ñëwee nag ba toog ci wetam la toog ba mu yàgg mu ne ma nii loxo bi ci dënn bi nii ba mu yàgg mu toog ma ne ko des na de après ci la defaat jëlaat loxo bi newaat ma nii ba ci kanam léegi mu toogaat ba ci kanam mu ne ma nii sama kanam ci la affaire bi bàyyi xam naa ko li ma wax damaa dëgër bopp rek waaw man damaa dëgër bopp
parce que man xam naa xale bi man xam naa ne moom ku bëri kees la xam naa ne am na yërmande loolu la moo tax man xam naa ne leen am na lu nekk ci moom rek moo tax mais bu doon moom ak moom dong nekkul def nit dara. léegi yow rakk ji nag waaw dama koy nekk sax. léegi yow rakkam nag lu tax duggoo rakkam nga dugg ko moom moo tax nga dugg ko xanaa moom rek mooy ngand ci kër ga kon ok léegi ok nga ne léegi yow yaa des ak beneen jinne n'est-ce pas ok nga ne noo tudd Moussa yow lan mooy sa point fort lan nga gën a mën sa àdduna lan ak lan mën nga yàq mën nga defar comme lan comme façon yàq lan exemple lan nga mën a yàq aha mën nga yàq mën nga defar kon yow daal da ngay yàq da ngay defar mën nga yàq mën nga defar mën nga yàq mën nga yàq mën nga defar lan nga mën a yàq ak lan nga mën a defar ban façon yàq ban façon defar. loo bëgg su ne boo ma ne woon taalal àdduna bi sax. yow da ngaa mën a taal àdduna bi yow. vite fait. yow ak àdduna bi nu mu rëyee mën nga taal àdduna bi yow. vite fait. yow nooy taalee àdduna bi yow jinne yi nekk fii bëri nga naan boo nee taal àdduna bi yow nan nga. kay wax ma ko rek. yow da ngaa tuuti ci pour taal àdduna bi noo mën a taalee àdduna bi. mais lu tax wane woo sa bopp fii tey ci man lan moo tax. waaw loolu la ak waaw. yaa ngi doon bàkku nga ne soo jàkkaarloog tey xalif général bi THIERNO MOULE SOW di nga wane sa bopp mais dañu gis nga ñëw rek sedd lan moo xew. xale bi. waaw xale bi li mu wax xale bi wax. xale bi bëggati ma dem. sama bopp. waaw xale bi moo bëgg nga génn ci moom. mais loolu yëpp amul njëriñ yow li nga waxoon defoo ci lenn parce que déjà da nga ne boo jàkkaarloog THIERNO MOULE SOW tey dana metti déjà kon yow delloo nga avance yow ruux nga li ñuy wax ruux yow da ngaa ruux. non da nga delloo avance dafa mel ne da nga daw génn te marabu bi dafa bëggoon nga won ko kattan. sa kattan waaw jëflante ak yow mais yow da nga bëgg a daw génn looloo ñu jaaxal. xam nga nee naa leen ne xale baa ngi yëg li ngeen koy def fi mu ne bu pare woon ba ngeen laaj ko. waaw dina leen ko xalaat de A à Z. moom fu mu nekk nii moo ngi yëg affaire bi. mu ngi yëg. xale bee ngi yëg li ñuy def. xale ngand la. waaw léegi moom bu nekkee ngand. chaque jour mu safara yàlla bi chaque jour mu wax yàlla mu lakk ma. waaw mais mënul wax yàlla mu lakk la ba yàlla génnee la. tant que ñëwoo fii. amul xam-xam boobu. waaw foog mu leer aussi. amul xam-xam boobu. waaw. chaque jour xale bi wax na vraiment na yàlla lakk safaraam ci jinne bi mais ba léegi amagul xam-xam ngir génnee jinne bi ci yaramam donc loolu moo tax comme bëgg na jinne bi génn mu ñëw fii jàkkaarloog ki nga xam ne moo di THIERNO MOULE SOW le xalif général des djinns moom mi nga xam ne moo am xam-xam génnee jinne bi ci yaramam. parce que xale bi xam na ko xam na ni moom du ko mën torturer rek la mu mën a def. xam na kan moo ko mën a génne. mais xam na ni yow yaa ko mën a génne. léegi nag yow tey kon xam nga ne tey fii ngay des bàyyi xale bi mu dem du xam nga loolu. ça dépend de. loolu kay ça dépend kay loolu amul loolu xam nga ne wax bu yàqu la. léegi yow nga ne yow jullit nga wala doo jullit doo yéefar nga. bu mag dégg nga nee na yéefar la nee na di jullit. keroog yaay ji naan ma. ah. keroog yaay ji naan ma seet si yàlla. ko kan mooy yàlla. kan mooy yàlla mooy tabaarakal mooy borom mbaar bu mag bi mooy borom asamaan ak suuf xamoo lu yàlla. yow koy jaamu iblis walla koy jaamu iblis nag du dara iblis keroog àllaaxira suñu borom daf koy lakk ba mu xëm lakkaat ko iblis du dara lépp suñu borom la mooy allahu mooy ku màgg ki kooku moo jara jaamu moo jara topp waaye boo toppee iblis daf lay nax iblis du dara du gàtt suñu borom mooy lépp yaa ngi dégg suñu borom mooy lépp. yambal bee mu noppi
wala yambar be si biti mu noppi. léegi mbokk yi dégg ngeen loolu mbokku jullit yi mbokku taalibe yi yéen a ngi dégg loolu jinne bi expliqué na lu bari sax wax naa leen jinne du dugg wala kaana du dugg ku amul bopp jinne du dugg ki nga xamante ne boppam amul dara déedéet képp ku mu dugg dafa am lu yàlla def ci yow parce que ñoom tamit lu baax la ñuy gis. Jóob da ngaa tooyoon de defal ndànk balaa nga yëngal tooy bi. yambar boobu ci biti di wax na ko gaa yi jàppale xam nga jinne yi boo leen toppee da ngay tooy de. nee nañu wax yambar bi ci biti mu noppi. mbokk yi yéen a nga gis léegi yow ma tuubal la dugal la ci diine lislaam nga doon sama taalibe toog fii di ma liggéeyal ci kër gi fii fu ma la yónni nga dem lu ma la tere nga bàyyi lu ma la digal nga def n'est-ce pas d'accord. d'accord nga wala d'accord. loolu force la amul nangam dama koy wax nii rek mais force day d'accord loolu mu neex ko mu d'accord mu nakkari ko day d'accord loolu bàyyi force la kattan suñu borom bàyyi force waaw d'accord mbokk yi yéen a ngi suivre TMS TV ak Thierno Moule Sow macha allah adduna bi yëpp ñoo ngi ñuy suivre di ñu bàyyi xel. waa Europe waa Asie partout dans le monde ñi ñaa ngi seetaan TMS ñi ñaa ngi kontaan bu baax a baax ci li ñuy def di yeete nit ñi yaa ngi koy traduire français bi ñi ñaa ngi lay bàyyi xel de nga xam bu baax a baax phrase yi c'est important ñi ñaa ngi lay suivre ak anglais bi aussi am na solo c'est important lépp nag maanaam li ñuy wax yokk cere dolli ñeex c'est important moo tax ñu yaatal affaire yi léegi nag macha allah jinne bi moo ngi nii. déjà dama ko bëgg a tuubal jox ko tur bu ma ko joxee tur ba pare nag mu génn toog fii di ma liggéeyal comme yeneen jinne yi ñu may liggéeyal macha allah. léegi macha allah ma tuubal la ah. dégg nga parce que bu ñuy ñëw lu ne lañ may wax si nga maanaam dañu nekk arrivé bëreetu gaynde arrivé muus bëreetu gaynde arrivé muus bëreetu gaynde arrivé muus léegi nag da nga ne ba ngay ñëw gaynde moo la gunge maanaam yow yaa nekkoon gaynde bi wala waaw gaynde moom may gunge. gaynde ban gaynde bi moom xanaa. maanaam ku am fit. waaw am bopp moo lay gunge maanaam kan nga bëgg a wax gaynde la maanaam yaayu xale bi. déedéet. kan dafa am gaynde jinne bu la gunge wala. dama ne. waaw man. waaw. jël naa décision ñëw. waaye ku dëgër fit moo may gunge. ku dëgër fit moo lay gunge. maanaam comprendre ma foofu man. léegi papa ji ne dëgër na fit ñeme na maa dégg. waaw. xam nga tax ñëwul. waaye xale moo leen may chance. léegi lu tax xale bi may leen chance. daa dugg ci oto bi rek ma gëmmentuloo ko mais xam na ni man la. ah dafa dugg ba ci oto bi nga gëmmentuloo ko. léegi yow loo naroon ci oto bi. pont ba laa ko naroon kii. da nga ko naroon dugal ci pont bi oto bi. mais dañu am chance tamit sax ndax chauffeur bi tamit. borom bopp la chauffeur bi ñu jël bi. da ngeen loolu kon accident yi bëri ngeen di gis jinne yi ñoo koy def da ngay gis accident yi ndaw. ah waaw mais nag macha allah boo déparé ñëw kër Thierno si kattan suñu borom jàmm ngay am incha allah waaw léegi expliquer loolu après ma tuubal ko. Alors, chers internautes, chers téléspectateurs, vous venez tout simplement d'entendre le marabout qui a eu une petite conversation avec le djinn qui possède cette fille devant moi. Et le djinn a expliqué vraiment qu'il est prêt à tout gâter, à tout détruire, qu'il peut se transformer en un gros serpent et qu'il peut tout simplement se transformer en un avion. Donc, il a dit que vraiment, même la fille, vraiment aime trop. Le
yow yaa tax. Donc va tout simplement. Je reprends à zéro. Je reprends à zéro. Non, continue. Alors, donc le djinn a expliqué vraiment qu'il est prêt à travailler pour THIERNO MOULE SOW et à faire tout ce qu'il lui demande de faire. Donc le djinn vraiment a révélé qu'il est tout simplement un animiste, qu'il n'est pas un musulman. Donc le marabout THIERNO MOULE SOW, le khalife général des djinns, est vraiment surtout sur le point, de convertir ce djinn à l'islam et vraiment le garder ici pour qu'il puisse travailler pour lui-même et que la fille soit en paix et que la fille puisse vivre tout simplement en paix. Donc le djinn a dit auparavant qu'il s'appelait Moussa. Il va tout simplement être converti à l'islam par le marabout, le khalife général des djinns, de THIERNO MOULE SOW. Donc le djinn qui a expliqué que la fille a vraiment une grosse tête et qu'elle a vraiment du savoir. C'est pourquoi même quand sa famille vraiment a pris le taxi, la fille elle-même avait sommeil parce que elle a été tout simplement manipulée par le djinn qui l'a rendu un peu le sommeil. Mais la fille, vraiment connaissant les manigances du djinn, a vraiment pris la décision de ne pas dormir et de venir jusqu'ici. Sa maman même a révélé qu'elle était en train de réciter du Coran durant tout le trajet parce qu'elle avait peur que le djinn puisse renverser le taxi. Mais le marabout a dit que quand on prend la décision de venir chez THIERNO MOULE SOW, on peut venir sain et sauf parce qu'il y a ces djinns, les djinns de THIERNO MOULE SOW, qui peuvent protéger la personne qui décide de venir ici, comme les djinns nous protègent nous qui travaillons donc pour THIERNO MOULE SOW. So ladies and gents, you can see that this very djinn hypnotizing this lady has explained right now that, you know, he's so powerful and so willing to do whatever the marabout THIERNO MOULE SOW will ask, you know, him to do. And he was saying that he can be transforming himself to a big snake, or he can be transforming himself to a plane. He even said that this very girl, you know, does love snakes, and the jinn can transform himself to a big snake, and the lady herself does love snakes. And then the jinn is ready to be converted in Islam and then to be working you know, for THIERNO MOULE SOW and to stay in this very, very house. And the jinn explained that even when the family took, you know, the taxi, he did his best to make the lady sleep, but the lady didn't sleep because she didn't know that that's the jinn, you know, doing this kind of actions. That's why she didn't sleep. And even her mother said right now, you know, right a moment that she was, you know, just, you know, saying some Quran, you know, phrases, some Quran sentences to be able to come here safely. But the marabout THIERNO MOULE SOW says that whenever, you know, a person is taking a decision to come to his house, he will be protected or she will be protected because the marabout is having his own jinns protecting everybody or every kind of person trying to come here to be healed. As, you know, these jinns are protecting us, ourselves, you know, who are working for the marabout THIERNO MOULE SOW. So now the jinn is ready to be converted and the marabout is ready to convert the jinn to Islam. So let's see what will happen. Stay with us and the marabout will do his healing process and will continue his healing process right now. Mashallah. Jërëjëf Saliou Samba. Mashallah. Léegi nag kon ma daal di lay tuubal léegi ma daal di koy tuubal jox ko tur. Mashallah bés ni ki tey nag jinne bi suma taalibe lay doon di ma liggéeyal saa su ne maanaam di ma doon suma taalibe defe naa ne xam ngeen taalibe mooy lan mooy kuy ñëw di tarbiyu liggéeyal sa sëriñ maanaam doo faale dara doo bëgg dara di xool lu neex sa sëriñ maanaam ngir am ngërëmam parce que bu ma leen tuubalee dugal ko ci diine l'islam maanaam génne naa ko safara dugal ko aljanna ndax iblis da leen gëmloo yàlla amul dégg nga sànq mu ne yaayu xale bi naan ko xoolal ci yàlla mu ne kan mooy yàlla dèjà ñoom gëmuñu yàlla ñoom ñoo gën a bon yéefar yi waaye nag macha allah dinaa ko tuubal lan moo waral bu ma génnee jinne ci nit jinne bi dootul dem bu ma ko génnee dama koy convaincre ci l'islam tuubal ko ma dugal ko ci l'islam
mu bàyyi lépp lu mu doon def ma téye ko sama kër mu bokk ci sama njaboot moom jinne bi mu bokk sama njaboot di ma liggéeyal saa su ma xëyee di ko gis mu may liggéeyal sama taalibe bépp bu am problème ma ne dimbali leen sama taalibe bi ñu jàppale ko fii laay toog suma taalibe nekk bitim réew am problème mu këyit problème mu séjour problème mu liggéey am ay jafe-jafe ñii dañ leen di bëgg a tëj prison ma yëkkati benn jinne wala yëkkati ay jinne ne leen dem leen xettali ko wala même fii ci biir Dakar fii am ay samay taalibe yi am ay jafe-jafe ma yëkkati jinne yi ñu dem jàppale ko kon loolu moo waral macha allah jinne yi may nekk ak ñoom ñu may liggéeyal ci liggéey bu baax ñu ànd di jaamu yàlla macha allah kon macha allah di sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi Saliou dégg nga loolu lu am solo la maanaam tuubal jinne génnee ko ci lu bon mu dugg ci lislaam bu duggee ci lislaam day nekk suma taalibe kenn ku ne xamante ne taalibe ak sëriñ day topp sëriñ bi di ko liggéeyal lu ma ko wax mu def dèjà moom day bàyyi ñii ci jàmm mu ñëw nekk ak man ndeysaan lu ma lekk ñu lekk ko lu ma naan ñu naan ko ma leen di defal ay sarax nga ne dégg nga lan ngay lekk yow. lan ngay lekk gën a baaxee. lu baax comme lan. laajte yaay ji temps yii ko tere woon lekk ceeb. ah yàpp ginaar fruit waaw. waaw loolu moo fi ëpp sama kër am na ñu nga xamante ne sax léegi ginaar daf leen sàppi am na ñi nga xamante ne sax yàpp daf leen sàppi suma kër yàpp ak ginaar ak fruit loolu mooy daarulaay moo kër THIERNO MOULE SOW lekk yi neex yàpp ginaar ak meew macha allah boo xoolee ñi fi nekkoon ak léegi boo xoolee seen ancien vidéo ak léegi macha allah ñoom Saliou xoolal rek may leen fii ak 1 mois 2 mois rek dootoo leen xàmmeeti kër gi macha allah man damaa nekk góor gu ñeme dépense fii ay millions laay génnee fii di dépense ci kër gi bu dee lekk rek moom di nga lekk ba dee fii incha allah lekk moom macha allah ci kër gi la fekk baax ah lu baax lañ xam lekk yi baax ginaar yi baax xar yi baax macha allah kon macha allah jinne bi gis ngeen fuqale la lekk ka waaye nag bu soobee yàlla fii moom da nga lekk moom ñun moom ragaluñu ku ñuy lekkal ñun macha allah ndax ñeme nañ suñu poos waaw ñun moom abbuwuñu poos dañoo yor suñu poos ñeme nañ kon gis ngeen jinne bi dëgg la wax de soxlaam la wax de nee na lekk yi baax macha allah kon nag mbokk yi tamit yéen a ngi suivre TMS TV. ak meew macha allah loolu yëpp am na fi ah dégg nga meew ay hamburger fruit shawarma dégg ngeen jinne bi noobu la de kii lu baax rek lay lekk kii du dundee ay keccax ak yooyu de ah ay mbaxal ak yooyu yow daal lu baax rek fii la fekk baax nag macha allah kon nag mbokku julliti mbokku taalibe yi gis ngeen parfois nga laaj jinne yi lan nga bëgg mu wax lan ngay lekk pour nit ñi xam jinne yi am na jinne yi nga xamante ne lu doomu aadama lekk ñu lekk ko waaw lu nit lekk ñu lekk ko am na jinne yi nga xamante ne aussi du ñu lekk am na ñi nga xamante ne aussi ñoom macha allah seen lekk bariwul waaw mais nag ñi ci bari lu doomu aadama yi lekk rek dañ koy lekk kon nag macha allah ma daal di tuubal Moussa dugal ko ci lislaam mu bàyyi xale bi am jàmm mu nekk taalibe ci kër gi di liggéey rek comme yeneen taalibe yi macha allah ñàkk jëriñu tarbiwu rek macha allah d'accord. mu ne ndax buy génn jinne bi nga xam ne moo ne woon dafa am doole bëggoon a jàkkaarloog marabu bi. boobu mooy wax ndax buy génn tey moom mi nga xam ne moo nekk di wax est-ce que beneen yambar bi day génnaale wala daf fay des. non loolu moom mënul lijjanti loolu. nee na loolu mënu ci xam dara. léegi ñun nañ ko génne moom ba pare. voilà ñu xool après nañu xool yambar bi. d'accord. macha allah nee na génneem dina yomb parce que yambar la. yaa ko doon may doole. waa mbokk yi kon nag waxal ashhadu an laa ilaha illa allah waxal baatu seede ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu an laa ilaha illa allah gis nga dafa diis ci moom bëgg na ko mais dafa diis gis ngeen macha allah kenn du suñu borom gis ngeen am na jinne yi nga xamante ne ndeysaan yàgg ci yéefër yàgg ci iblis day dem sax bu ñuy wax baatu seede yi dafa leen di lakk gis nga ko pour mu wax ko sax dafa diis
xam nga ne macha allah mbokk yi dañ daan dégg rek diw dafa daan yor ay jinne nangam mais Thierno day tuubal jinne devant caméra ñëpp di gis ba pare bu tuubalee jinne bi téye ko ci kër gi mu koy liggéeyal xam nga ne loolu xam-xam la loolu baatin la loolu suñu borom moo ma ko may xam nga ne loolu macha allah ba adduna bi du tukki loolu du jeex loolu man ak samay njaboot ak sumay taalibe macha allah ba adduna bi du tukki lii du fi mës a changé xam-xam bi day gën a yokku rek macha allah. kon di sant suñu borom bu baax di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah nag jinne ponkal bi la ñuy tuubal jinne bi nga xamante ne ndeysaan wax na lu ne nee na bu jàkkaarloog man waaye dafa jàkkaarloog man dafa ne tekk kon nag jinne yi bu ñu ma soree lu ne la ñuy wax mais bu ñu jàkkaarloowee macha allah loolu suñu borom moo ko def ci man maanaam maanaam li ñu façon dañ koy fecc kon nag nga jëlaat baatu seede yi ñu daal di lay dugal ci l'islam ñu convaincre la ci l'islam tuubal la nga nekk jullit ñu jox la tur bu sell nga nekk ci kër gi nag di ma liggéeyal comme yeneen jinne yi macha allah nee na nag lu ma ko yónni mu def ko lu ma ko maanaam nee na moom dafa mën a yàq mën a defar waaw mu ne nee na yàq rek lay def ak defar mën na exemple comme lan nga mën a defar. bëri comme lan ak lan. naa defar diggante. waaw defar liggéeyam yokk ci. parce que c'est important parfois nit ñëw sama diggante ak sama jëkkër dañoo déddale sama diggante ak sama patron fi may liggéeyee sama diggante ak sama papa sama diggante ak sama yaay nga loolu bu ñu ñëwee jinne yi defar suudewaat diggante bi baax dama bëgg a yokk dama bëgg a avancer sama liggéey dama bëgg a réussir bu ko defee da nga koy booleeg jinne bi mu daal di koy réussir mbokk yi rakkam mooy nekk noonu dafa am lu mu bëgg a wax léegi nag nañ ko may mu wax c'est important may ko mu wax. dama bëgg. na nga wax ci kaw. waaw dama bëggoon mu ñu laajte ko ndax mën na defar diggante yaay ak doom bu ñu yàq. mais ak ay mboqam yooyu. déggoo lu mu wax fii jinne bi nee na diggante bi ñu yàq pour ñu defaraat ko mën na ko defar. loolu kay jeex na maanaam loolu mooy man wax naa ko nee naa yaay ak doom nee naa diggante jëkkër ak jabar diggante patron ak employé am loolu moom macha allah jinne bi leeral na loolu. ndax moom ba muy daanu sama yaay da kaa laajte woon mu ne déet du ko def. waaw parce que sa yaay munul wax loo jinne bi dara sa yaay munul xam dara ci jinne bi parce que yorul xam-xam boobu noonu jinne bi lu ma mën a wax munu ko wax ak sa yaay. munu ko def ak sa yaay parce que moom instant boobu day jéppi sa yaay maanaam sa yaay du ko neex kon du am lenn lu muy mën a wax ak sa yaay lu ko sa yaay wax sax danaan xaw ma munuma parce que parfois da ngay jàpp jinne léegi waa kër gi bu ñu laajee jinne bi du leen faale danaan la man aw ma ak yow lu may wax ak yow loolu moo tax parce que macha allah borom xam-xam bu mel ni Thierno moo mun a jàkkaarloog ñoom wax loo leen ñu wax keneen bu leen wax laajee duñ la faale dañ naan munuñu te fekk ne macha allah dañ koy def loolu tamit c'est important. waaw xamali ma la waaw loolu la parce que moom moo ngi bëgg a des ak doomam léegi sa yaay di ko laaj ay intérêt boppam day bañ parce que xam na ne sa yaay moom dilam bu sottee mooy moom mu génn te moom loolu arrangé wu ko léegi nag moom du dimbali sa yaay. non waxuma doom bii de. beneen doomam. waaw loolu laa la wax sa yaay lu mu ko laaj du ko wax dara léegi yow lu tax kee laajoon la nga ne munoo loolu te man ma laaj la nga ne mën nga waaw. daf mu ne woon. waaw. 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 mu ne ma xaw ma papaam xaw ma yaayam xaw ma nan parce que ma yoon newu si. waaw. xale bi sax bëgguma ko. lu tax nga ne sa yoon nekku si. lii leen tegu ma de. waaw dégg nga wax ji mooy li may wax rek. munoo fa wax dara ba jinne bi d'accord parce que moom yéen li seen politique yéen moom na génn moom tamit moo du leen lijjantil dara loolu foog mu leer maanaam yéen seen yéene mooy jinne bi bàyyi ko moom xam na ne loolu mooy seen rêve yéen léegi nag boo leen koy laaj ay intérêt foofu personnel ci kër gi du ko lijjanti waaw dégg nga wax ji waaw kon nag loolu moo tax ñii nag man rek maa leen mën a defloo maa leen mën a bàyyiloo déjà moom bu ma ko génnee fi mu nekk ak man bu ma ko yónnee fenn mu dem bu ma ko defloo mu def bu ma ko defloowul sax day def parce que day xam li ma bëgg day xam ci li may dox parce que jinne yëpp mënu ma leen woo seen tur benn yoon parce que dañoo bari
mais bu ma nee jinne Thierno Moule yi rek Moule yi da nga gis ne jinne yëpp dañuy jóg kenn ku ne def liggéeyam affaire yooyu parce que bu ma lim jinne yi fii ba at mënuma lim seen tur ñoom ñëpp ndax dañoo bari dañoo sakkan quoi waaw macha allah kon dégg nga foofu leer na léegi nag tuubal waxal ashhadu an laa ilaha illa allah gis nga pour mu tuub sax problème la pour mu tuub sax problème la waxal ashhadu an laa ilaha illa allah jëla gémmiñ gi gis ngeen pour mu wax baatu seede yi dafa diis waxal ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammada rasulullah wa ashhadu anna muhammada rasulullah anna muhammada rasulullah abduhu wa rasuluhu macha allah alhamdulilah rabbil alamin pour mu wax ko sax problème la mais yàlla dimbali nañu ba jinne bi génne na ci gémmiñam baatu seede yi kon bés ni ki tey jinne bi tuub na jinne bi bés ni ki tey li jullit la tuubal naa ko moom Moussa kon jinne bi wax na ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah abduhu wa rasuluhu képp kuy dugg ci lislaam baat yooyu lañ lay seedeel macha allah kon bés ni ki tey jinne bi soppi nañ ko nekk na jullit bàkkaar yu mu amoon yëpp suñu borom jéggal na ko ba mu duggee ci lislaam macha allah léegi nag bés ni ki tey suñu taalibe la Saliou kaay nga wax ci français ak ci anglais ak ci luñ ko tuubal waaw. Chers internautes, chers téléspectateurs, le marabout Thierno Moule Sow, en sa grandeur, sa puissance, le khalife général des djinns, celui qui a le pouvoir de convertir les djinns et vraiment de les amener vers l'islam, vers la religion islamique et tout simplement de les sortir du corps des personnes possédées, a encore montré sa puissance aujourd'hui parce qu'il a pu convertir ce djinn qui s'appelle Moussa, ce djinn qui disait qu'il était puissant, qu'il allait le défier, qu'il allait montrer sa puissance. Il s'est avoué vaincu. Quand il est venu dans la maison de Thierno Moule Sow, il est resté très calme. Le marabout Thierno Moule Sow lui a demandé son nom. Au début, il ne voulait pas parler, mais par la suite, il a dit son nom. Il a révélé son nom. Le marabout donc vient de le convertir en islam et il lui a demandé tout simplement de répéter donc les mots de l'islam et donc ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammad rasulullah et le djinn du moins vient de prononcer ça et vraiment est maintenant entré en l'islam. Et auparavant, vous voyez, sa sœur a demandé une question assez pertinente au marabout parce que sa sœur donc a eu à assister à une scène où la maman lui demandait, donc il parlait au djinn, lui demandait s'il pouvait, s'il avait donc la possibilité, la capacité de remettre des gens qui ont été vraiment séparés donc dans vraiment un climat de paix et un climat donc de confiance. Et le djinn avait dit auparavant qu'il ne pouvait pas faire ça parce que le djinn ne veut pas tout simplement dire à la maman ce qu'il peut faire parce qu'il sait vraiment que la maman est vraiment la sœur, je veux dire la fille de la maman qui se trouve être sa petite sœur, ne veulent tout simplement que le djinn laisse tomber la fille pour que la fille soit vraiment à l'aise. Donc c'est pourquoi le djinn a essayé de les leurrer en leur disant que je ne peux rien faire, je ne peux pas rendre cette relation assez agréable. Mais une fois venu chez Thierno Moule Sow, le djinn lui-même l'a avoué, il a dit que c'est seul Thierno Moule Sow qui peut me faire parler, c'est seul Thierno Moule Sow qui peut vraiment m'obliger à parler, qui peut me demander de parler. Donc, et devant Thierno Moule Sow, le djinn a avoué vraiment qu'il pouvait exactement vraiment remettre les gens dans une relation assez vraiment agréable. Si des gens, par exemple, ont des problèmes entre eux, le djinn a la capacité de remettre vraiment ces gens à l'aise. Que ça soit entre un papa et vraiment un fils, entre une maman et un fils, ou bien entre une maman du moins et une fille, entre vraiment un papa et une fille qui ont des problèmes, entre des frères qui ont des problèmes, ce djinn vraiment a la capacité de remettre ces gens vraiment dans un climat de paix, vraiment dans un climat agréable. Il a même dit qu'il peut tout simplement aussi remettre quelque chose et améliorer les conditions de vie, vraiment les conditions de travail d'une personne. Donc vous voyez ce que le djinn peut faire et le djinn vraiment va rester ici dans la maison de Thierno Moule Sow qui a la capacité de convertir les djinns en l'islam et de les garder chez lui et de leur faire travailler. Parce que vous savez, un disciple, quand il est devant son marabout, il fait tout pour plaire à son marabout. Il va tout simplement travailler pour son marabout. Mais ce qui est incroyable dans vraiment cette discussion, c'est que le djinn a avoué
qu'il est vraiment d'accord de rester ici, de travailler pour THIERNO MOULE SOW, mais vraiment qu'il aimerait avoir des genres de nourriture assez particulières, par exemple des poulets, ainsi de suite, des fruits, parce qu'il a même avoué qu'il avait demandé à la fille de ne plus manger du riz, parce que c'est un djinn qui est vraiment un noble, qui veut tout simplement manger quelque chose d'agréable. Mais le marabout, vraiment, qui a sa maison assez fournie, qui n'a pas peur de dépenser et qui dépense chaque jour des millions et des millions, ou bien des centaines vraiment de mille, donc n'a pas vraiment peur de garder ce djinn, parce que ce djinn qui veut manger quelque chose de bien n'aura pas de problème dans cette maison, parce qu'il y a toujours des nourritures assez agréables que vraiment les personnes peuvent manger, que les djinns peuvent manger. So ladies and gents, you see then what has happened in this very house. The Marabout THIERNO MOULE SOW, the king of the king, the Khalif General of the jinns, the guy, you know, the man who is able to convert the jinns and to make them out from, you know, the bodies of the persons, did again what he is always doing. He showed us again his powerful, you know, actions, his power in front of this very jinn. Because this jinn was saying to, you know, the members, you know, of the family of this very lady being hypnotized that he is powerful, he is so strong, he would be fighting with THIERNO MOULE SOW, he would be facing with THIERNO MOULE SOW. But once he arrived in this very house, he didn't do all of this, and he just said that I will be waiting for you, I will be, you know, being ready to be converted, and I will be working for you. He even said that he is able to, you know, do whatever the Marabout is asking him to do, like, you know, to just, you know, make people live happily. When some people have problems, when they are quarreling every time, this jinn is really able to make them in a good mood, in a nice mood. He was even saying that he could always also, how to say it again, improve the living conditions, you know, the working living conditions of, you know, a person. That's what the jinn can say. And then what is incredible, what is unbelievable in this very situation is that the very sister of this very girl was asking to the Marabout THIERNO MOULE SOW, because the mother, the sister was attending one, you know, action, one moment where the mother was asking to the jinn, saying him whether he would be able to make people live nicely, because when, you know, the mother is having problem with another son, whether the jinn could be able to make them, you know, become together in a nice mood. And the jinn said that he couldn't do that, because, you know, the jinn wouldn't be able to tell them that, because he understood that the only aim of the mother and the only aim of this very lady, her sister, the sister of this very girl, is just to make the jinn out from the body of this girl so that the girl live happily. That's why he didn't want to tell them anything. But once he came to this very house in front of THIERNO MOULE SOW, he said that he could really do this kind of thing. He could really make people live happily when they have problems. He could make them again be happy. You see then, the jinn says himself that he didn't want to say that to the family, but he will say it in front of THIERNO MOULE SOW, because only THIERNO MOULE SOW, the king of the king, the Khalif General of the jinns, would be able to make him talk and to make him explain. Then THIERNO MOULE SOW did again what he's doing every time. He converted this jinn to Islam. He said him to repeat these very words of Islam, Ashhadu an la ilaha illallah, Ashhadu anna Muhammad Rasulullah, and the jinn did that. And then the jinn, who was named Musa, did, you know, this kind of thing, and then is no longer, you know, how to say it again, an animist, but he is now a Muslim, and the Marabout maybe will change his name and give him another name. So stay with us on TMS TV, and you will see what will happen after. Vraiment, mashallah, léegi nag jinne bi tuubal naa ko ma xool tur bu ma koy tuddee. waaw kay léegi nag tur bi ma koy tuddee léegi moom laa bëgg a xool fu mu nekk nii macha allah tabaski lañ jëm léegi nag macha allah ki ñu waroon tabaxee n'est-ce pas du mu Ismaïla la wala ki ñu waroon tabaxee Ismaïla moom la ñu waroon tabaxee waaw Ibrahim moom moo naroon tabaxee Ismaïla léegi nag dama koy tuddee Ismaïla Moule parce que tabaski lañ jëm defe naa ne am na jinne bu ma tuddee tabaski tabaski Moule waaw tabaski 2019 léegi nag Ismaïla moom laa koy tuddee maanaam doomu Ibrahim léegi moom laa koy tuddee Ismaïla Moule mbokk yi ndax ñoo ngi dem ci tabaski léegi nag tabaski bi war na des ñaata fan à peu près 9 jours 10 jours waaw léegi nag tabaski kii laa koy tuddee Ismaïla tabaski Moule
waaw c'est important Ismaïla tabaski moule léegi nag jinne tuddee naa la Ismaïla tabaski moule d'accord léegi noo tudd nan nga tudd waxal ci kaw wax na Ismaïla mais nank la ko tur bi dafa diis tame xam nga ne kooku wax dëgg yàlla bu dul woon kooku bu ñu tabaski woon kooku ñun ñëpp instant bi tabaski nañ yàlla ci la yónni Jibril fëq juróom-ñaari asamaan indi ngan di kuy def nii remplacer ko xam nga moom ku gëm yàlla la moom Ismaïla papam tamit ku gëm yàlla la Ibrahim macha allah léegi nag moo tax ma bëgg ko tuddee parce que ñu demal laaj ko loolu foog mu leer ñi xam parce que dama bëgg ñi seetaan aussi comprendre bu baax a baax affaire yi naka la léegi soxna si kaay toog ni léegi bu ko defee dafa am solo ndax toogal léegi Saliou laaj ko moom instant bi lan lay yëg moom soxna si waaw lan mooy jafe-jafe moom fu mu nekk nii kii doomam la waaye instant bi du doomam jinne bi mooy nekk mais moom déjà lan lay yëg nii ban problème la am ak lan lay yëg instant bi lan ngay yëg sama nooy bi mooy aju. sa nooy bi mooy aju waaw bàyyi woon na demee léegi rek la commencé. mais da nga mel ni luy fàtt fu mu nekk nii. waaw damay fàtt fi ma nekk nii. aha waaw léegi yow da ngay laaj ndax bu jinne bi génnee mbaa sa nooy bi dina continuer wala waaw nii sa nooy bi day aju waaw day aju waaw. daan na ko def wala daawu ko def daw man kay bi ñëwee fii tey la commencé nii. avant ngay ñëw wala bi ñu ñëwee ba yegg si ci kër gi. waaw ba mu ñëwee ba tëdd sama kaw. waaw la commencé léegi kan moo ko def jinne yow yaa ko def lan nga jublu ci loolu neex ma. bëgg wan ni wax naa leen ngand may gunge. neewoon na ngand moo koy gunge ok ngand moo koy gunge léegi foog nga won ko dara d'accord lii dama bëgg mu leer pour ñi xam déjà instant bi soxna si dafa jaaxle n'est-ce pas sa nooy bi dafa aju munoo expirer normal léegi nag nii lañ leen di fàttee ñu jékki-jékki ñu ne c'est le malaise c'est la tension nit ki dem hôpital gars yi door ay prévision jinne bi faat la nga dee comme nii parce que daf ko bëgg a rey ndax nag lu tax mu def lii waxal bëgguma ko rey dama koy wan rek ni ngand may gunge. nee na bu ko rey mais daf ko bëgg a wan ne ngand moo koy gunge déjà foog mu won ko dara te boo ko bëggoon rey aussi nii rek ngeen di def vite fait da nga nee na bu ko bëggoon rey vite fait kon nag expliquer nit ñi daa bëri wax. nee na dafa bëri wax expliquer nit ñi kii mooy yaayu xale bi waaye instant bi du xale bi mooy wax jinne bi mooy wax waaw. Alors, donc, chers internautes, vraiment, merci de votre fidélité et merci de rester sur TMS TV, votre chaîne préférée. Alors, nous voyons donc une dame qui est assise donc, derrière cette demoiselle, cette fille. Donc, cette dame se trouve être la maman donc, de la fille. Mais cette dame a exactement un problème pour respirer. Tout simplement parce que c'est sa fille, pas sa fille, mais le djinn qui possède sa fille qui est en train de faire ce genre de manigas. Parce que la femme avait dit, donc le djinn, je veux dire, avait dit donc à sa maman, à la maman de la fille, que vraiment c'est une personne assez forte qui va m'accompagner. C'est un lion qui peut m'accompagner parce que je suis assez fort, assez dangereux. Donc il est en train de prouver à la maman que vraiment je suis assez fort. Donc c'est pourquoi il a tout simplement bloqué la respiration de la femme. Et la femme qui est un peu inquiète était en train de demander si, par exemple, le djinn sort du corps de sa fille, est-ce que vraiment elle va continuer à avoir des problèmes pour respirer? Maintenant, c'est ce qu'on va voir. Alors le djinn tout simplement voulait montrer sa puissance. Le djinn a dit qu'il ne voulait pas tout simplement tuer la femme, la maman de la fille, je veux dire, mais qu'il voulait tout simplement montrer sa puissance. On verra maintenant la suite. Restez avec nous sur la TMS TV. So ladies and gents, dear followers, dear fans of TMS TV, we have this very daughter who is, the mother of this very lady, this girl who is hypnotized by a jinn. But the jinn was explaining that he is so strong, he is so powerful. That's why he blocked the breathing, system of this very lady. And this very mother is having some problems to breathe because the jinn did that. The jinn, warned her
he told her that, you know, you just going with me, but if you go with me, you must be powerful, because I'm so strong, I'm so powerful. So the jinn now is showing his power, he's showing his, you know, strength. That's why he blocked, you know, the breathing system of this very lady. You know, the breathing system is being up, and the mother is having problem to breathe. And the jinn is explaining that he doesn't want to kill the mother, but he does just want to show her that he is very powerful. You see then how jinns are doing. But THIERNO MOULE SOW is here. THIERNO MOULE SOW will be just telling to the jinn to let down what he is doing. So let's see. Stay with us on TMS TV and see what will happen. joxal sa naataango bi moom it lu mu ci gis. kon ni ko Saliou waxee ci français bi ak anglais yaa ngi ñu fi ci TMS TV soxna si ngeen di gis nag fi mu ne nii noyyi bi dafa aju jinne bi moo ko fatt pour le moment te waxoon na ko ni bu ñu ñëw seet si le khalife général des jinne il faut que nga nekk ngand pour accompagnement won na ko defee na ko fii ci kër gi fi mu ne nii noyyi bi dafa aju te bi muy ñëw fii da doon wax que ni il faut nga nekk ngand pour accompagnement ci le khalife général des jinne ba loolu nag moo waral nga gis mi ngi ni jinne baa ngi ni toog kii ngeen di gis nag nit ki ngeen di gis waaye jinne ngeen di gis yaayam soxna si moo toog nii le khalife général moo toog nii kon nag mu nekk séance de guérison boo xam ni moom la ñuy assister fii ci seen télévision TMS TV. mu nekk loo xam ne jinne bi nga xam ne moo nekk ci biir ndaw si. lu mu def rek mooy dafa aj nooy yaay ji. juste pour wane ne moom vraiment ku màgg la ku dëgër la ku am doole la parce que waxoon na ko avertiroon na ko comme ni nga ko waxee Moussa Fafa ne ko man ngan na may gunge man ngan moo may gunge man gaynde moo may gunge donc wane na ko. fatt na yëgal na nooy yaay ji di ko jéem a andil problème nee na bëgg ko rey daf ko just bëgg a wane bëgg ko wan juste moom puissance bi mu am. moom jinne bi bi doole bi mu am lay wane parce que papaam ci boppam moom bañ na ñëw mais yaay ji dëgër fit dëgër bopp ne vraiment damay ñëw mu koy won puissance am loolu kese la mais marabu ba mu ngi fi. THIERNO MOULE SOW mi nga xam ne mooy bëre jinne yi donc dina saafara loolu ci minutes yu ndaw donc nekk leen ak ñun ci TMS TV ngeen xool lii xew. léegi soxna si lan ngay yëg fu mu nekk ni nooy bi bopp bi day métti daa bañ a aju bopp bi day métti. nooy bi dafa aju. dafa aju. dafa aju mbokk yi lii foog mu leer ñi xool après nag moom jinne bi ñu ne ko mu dindi déjà Youssoufa Ismaïla Tabaski Moule léegi nag soxna saa ngi nii nga ne yow yaa aj nooy bi lu tax dafa bëri wax ah day wax rek dafa bëri wax ok léegi nag Ismaïla dafa bëri wax léegi nag da nga ko bëggoon sonal woon ko sa bopp mboo koy gis ngeen jinne bi daf ko bëggoon sonal woon ko boppam waaye nag devant le khalife général des jinne THIERNO MOULE SOW le king of the king le roi médecine traditionnelle du monde defe naa ne macha allah lii leer na defe naa ne li ñuy wax ne bu tunga ne du teew ñuy nataal wedd gis bokk ci jak maanaam sentu asamaan jarul buuxante macha allah yéen a ngi gis léegi nag Ismaïla Tabaski Moule léegi li nga defoon ci soxna si na dañ mu gaaw rapidement jinna Ismaïla bul mu dañ yalti génneel lépp sort ça get it out so the jinn is doing his best to get out you know what he did to the lady. You see then the lady was having problems to breathe. We're gonna see the jinn is, you know, getting out what he did to the lady because he did his best to prevent the lady, the mother of the daughter, to breathe. So we're gonna see. Alors, nous voyons le djinn qui a fait ses actions, qui a fait ses manigances pour tout simplement remettre de l'ordre vraiment dans le corps de la femme. Parce que la femme, sa maman, la maman de la fille, avait un problème tout simplement pour respirer. Mais vous voyez, le djinn a fait des gestes incroyables. Il a tapé sur son vraiment épaule, tapé sur son dos, tapé sur sa tête et vraiment a massé sa poitrine et a maintenant soufflé dans son oreille pour tout simplement remettre de l'ordre dans sa vie. On verra maintenant la suite. Restez avec nous sur la TMS TV. Déjà, dindi nga lépp ah
nee na de léegi nag toogal posé tranquillement dina deñ macha allah moom dindi na lu mu defoon lépp mbokk yi lii dafa baax nit ñi comprendre xam liggéey bi may def xam Thierno Moule Sow li muy def mooy lan ndax nag ñi ñaa ngi ñiy seetaan yàgg nañ ma topp depuis defe naa 2017 2018 ba tey ñi ñaa ngi may topp ci fajum jinne waaye nag yàgg nañ ma topp depuis Touba Mbacké ah depuis 2009 2008 2007 ñoo ngi ci YouTube bi depuis boobu ñoo ngi doon def ay vidéo ñi ñaa ngi ñuy topp ba 2010 ba 2015 14 ba 2016 macha allah ma génnoon tukki nag yàlla def ma ñibbisi 2017 ma ñëw nag toog depuis nag 2017 ba tey macha allah bëri nañu may topp di ma seetaan ci YouTube bi te nag lu yàgg dëgg la liggéey bi daanaka yàgg nañ ci ñoo ngi ci bëgg a am su jegewul 15 ans ñoo ngi ci bëgg a am 15 ans macha allah di jàppale askan bi macha allah ñi ñaa ngi ñuy topp bu baax a baax ci TMS TV di ma parce que liggéey bi boo leen gisee may wone li may def maanaam wóolu li may def gëm li may def ak xam li may def ak gëm li ma yàlla jox ak li ma yàlla jox macha allah ma ci yee askan bi di jàppale nit ñi tey boo gisee tey ñu bëri xam nañ luy jinne ñu bëri xam nañ luy saytaane xam nañ luy dëmm à cause de Thierno Moule ndax vidéo yi ngeen di seetaan mbokk yi daf leen di yee daf leen di gën a ubbi ngeen gën a xam kon nag macha allah ñu génne Ismaïla soxna si macha allah léegi mun nga jóg dem toog jinne bi lu mu defoon génne na ko parce que nee na yow da nga koo lakkal maanaam bu ñu waxee rek nga ne da ngaa bëri wax nangam moo tax mu won la boppam diisaayu loxoom la won waa kay léegi nag waaw loolu la léegi nag moom diisaayu ah. muy benn kii yambar yëngatu fële. waaw. mu koy laaj naan ko xool ma sama doom bi ndax desewul jinne maa ngi toog def sama pataara du ma ba. léegi yooyu moo taxoon mais léegi jeex na coow li jeex na c'est bon. léegi Ismaïla Tabaski Moule bés ni ki tey génnal ci xale bi nga toog fii ci kër gi liggéeyal ma macha allah lu ma bëgg nga nekk ci di ma liggéeyal macha allah Ismaïla Moule génnal kon ci xale bu jigéen bi nu mu gën a gaawee Ismaïla Moule yaltu sort. Yaltu Ismaïla Moule. De faire ses manigances. Donc pour sortir le djinn du corps de la fille, de la demoiselle, Ismaïla Moule, Ismaïla Tabaski Moule, yes, Ismaïla Tabaski Moule, get out from the body of this very girl, from the body of this very lady. You see then what the girl is doing, lying down on the very, wall, because the marabout is doing his action just to put out or to get out the jinn from the body of this very lady. Yalto means the sort. Donc le marabout essaie de tout faire pour sortir le djinn du corps donc, de la fille, du corps de la demoiselle. Donc vous voyez les gestes que la fille est en train de faire, que la demoiselle est en train de faire. Donc Yalto, vous voyez, elle est en train de masser son dos, de faire des gestes incroyants, comme si elle était en train de sortir quelque chose de son corps. Donc vous voyez la puissance du marabout qui est encore une fois démontrée devant tout le monde, devant la caméra et devant le monde entier. Ça, c'est jamais vu, hein? C'est du jamais vu, bien sûr. C'est du jamais vu, c'est incroyable, unbelievable. You will see, really unbelievable. Nobody can believe this, but you're seeing it right now on TMS TV, the Marabout Thierno Moule Sow, the king of the king, the Khalif General of the Jinns, showing again his power, showing again what God has given to him. You see that it is really incredible, really unbelievable. Donc vous voyez, donc chers internautes, chers téléspectateurs, vous êtes sur la TMS TV. Ce qu'on voit est vraiment incroyable. Donc vous voyez, c'est le marabout Thierno Moule Sow, le king of the king, donc le Khalif général des djinns, le roi de la médecine traditionnelle, qui est encore une fois en train de montrer toute sa puissance devant les djinns. Il montre encore une fois, il démontre encore une fois qu'il est vraiment le Khalif général des djinns. Donc vous voyez la fille qui est en train de faire des grimaces, qui est en train de faire des manigances, parce que c'est le marabout qui est tout simplement en train de demander aux djinns qui la possèdent de sortir de son corps. Donc Ismaïla Tabaski Moule, on l'a converti en l'islam et on lui a donné le nom de Ismaïla Tabaski Moule. Donc vous voyez la fille qui fait des grimaces parce que c'est le djinn qui se manifeste en elle, qui veut tout simplement sortir de son corps.
C'est le djinn, bien sûr. C'est le djinn qui veut vraiment sortir. Voilà. Donc le marabout lui dit Yaltou, Yaltou, sors du corps de la fille. Donc vous voyez, le djinn fait tout pour sortir. Il est en train de sortir. Donc vous voyez, donc les bras, il utilise les bras de la fille tout simplement pour faire des gestes, pour sortir de son corps. Tout ce qui est dans son corps, sort tout ce qui est dans son corps, dans le ventre et tout, exactement tout. Donc le marabout est en train de lui donner des ordres parce qu'il est maintenant le disciple du marabout, qu'il est le talibé du marabout. C'est pourquoi le marabout lui donne des ordres et il est en train d'exécuter les ordres du marabout. Donc vous voyez, chers internautes, chers téléspectateurs, c'est la télévision qui montre ce qui était tout simplement caché. Donc télé bi feeñal li nëbbu woon. Machallah, Ismaïla Partie Moule génnee na essence yi nekkoon ci yaramu xale bi yëpp ñoom génne bi dèjà génn na. Si ngeen ko mooy génn. Ngi génn si ngeen ko. Si ngeen ko Ismaïla Partie Moule. Donc vous voyez, le djinn est en train de sortir. Il est en train de sortir. Vous voyez. C'est pourquoi, donc, quand il fait quelques grimaces, ce djinn, et vraiment il utilise le corps de la fille pour vraiment se coucher parce qu'il est un peu fatigué. Il est en train tout simplement de sortir du corps de la fille. Donc vous voyez encore une fois la puissance, le pouvoir du marabout THIERNO MOULE SOW. Il lui dit Yaltou, Yaltou sort Ismaïla THIERNO MOULE SOW. So you see then the marabout THIERNO MOULE SOW showing again his power, his strength in front of the jinns, because this jinn is now, right now, from now on, the Taliban of THIERNO MOULE SOW. THIERNO MOULE SOW giving him orders, saying him Yaltou, Yaltou, which means sword. THIERNO MOULE SOW then showing again his power. The jinn now is getting out from the body of this very girl. You see then what the girl is doing, because that's the jinn doing it. That's the jinn using her hands to do this kind of things. You see then how the marabout THIERNO MOULE SOW is showing again his power. So stay with us on TMS TV and you will see what was given. You will know whatever is happening in this very house, and you will see how THIERNO MOULE SOW is powerful, how THIERNO MOULE SOW is being the Khalif of the jinns, the Khalif general of the jinns, and even the head and the boss of all the marabouts, as far as traditional medicine is concerned. Yaltou, Yaltou means, get out. Ukhruj, Ukhruj, in Arabic, language. You see that. Bien sûr. ay jinne ñoo nekk ci ñoom di leen daaneel. bu leen yóbbu ñu leen di pikiir. parce que xamuñu jinne. xamuñu la hôpital psychiatrique yi bëri na bitim réew. da ngay gis tubaab yi seen doom yi dañuy yóbbu foofu parce que. dañuy daanu di matt. di dagg seen yaram. yaakaar ne dañoo doon fekk dofuñu. te jinne moo dugg ci ñoom di manifesté wu. def ay bruit. ñii jinne yi di leen drogaloo. di ay drogue. di leen naan loo sàngara. di leen defloo yu bon. day dem ba seen mbokk yi dootuñu mun ci ñoom dara. loolu dañ leen di yóbbu ci hôpital cicatrice yi. ñu daal di leen téye foofu di leen piqûre ñuy nelaw ak yeewu. te loolu faju ko. bu mel ni THIERNO MOULE SOW yàlla def na ko xam-xam. bi nga xamante ne macha allah. ñooñu noonu nga xamante ne ñoo nekk ci hôpital cicatrice yi. lii moo leen daal. dëgg la loolu ngay leeral askan. dëgg la. ñooñu lii moo leen di daal. dëgg la lii bu la jàppee. dina la mandiloo dina la duxloo. dina la defloo dina la def agressif. ngay mer. sa xol di tàng ngay joteeg sa waajur yi. di leen defloo yu bon fekk ne. bu feebar bu dara. bu leen yóbbu ci hôpital yi mag yi nga xamante ne dañuy tëj foofu. di leen di garder di leen def ay piqûre. ñu nelaw ak yeewu. loolu sax dogguma la sëñ bi THIERNO MOULE SOW la xalif général des jinns, mais sànq léegi bi ñu am na benn maire boo xam ne expliqué na lu demee noonu expliqué ne doomam donc bi nga xam ne bu daal di mbir yi buñ ko dikkaloon day yuuxu comme gaynde ba tax na sax demoon na ba ci Ahmed Aïdara donc il y a de cela 3 ans ba Ahmed Aïdara boole woon ko benn marabu bi nga xam ne moo nekkoon Touba mu daal di koy faj tuuti mais bi mu desee ba dem pour jël gàllaaj bi rawaan yi bañ mais mu nekk lu doy waar parce que ngóor si nee na bu daanoo day sol lu ñuul kuk kenn du xam fu mu ko jëlee donc di turbale di
pare-brise mel na gaynde di yëg fas di ko dawal tëdd ci tali bi naan jaar leen sama kaw naan oto yi jaar leen sama kaw mu nekk lu doy waar loo xam ne bu fekkoon ne maire bi xalaat na comme ni nga waxtu daf ko doon yóbbu hôpital defe ne dafa dof fekk na doful jinne moo ko dugg donc mu nekk rek pour dëggal li nga wax donc jinne nu mu mën a transformer dund nit sonal ko def ko comme dof wala mu taqale ko ak ay mbokkam. So ladies and gents, you see what is happening. The Marabout THIERNO MOULE SOW has just explained that jinn can be transforming the lives of human beings and, you know, make them as crazy persons, and then their family can believe that they are crazy and can, you know, just bring them to hospitals, you know, giving them every kind of medicines, whereas they are not crazy, but they are just hypnotized by a jinn. We even, you know, did the grand reportage, and we saw one lady who was saying that, you know, her son was having this kind of problems because her son was crying like a lion, and when he is, you know, being hypnotized by a jinn, he's doing whatever. Glasses, destroying glasses, you know, taking horses, going here and there, even lying on the road, saying, you know, to the taxi drivers or to the car drivers to drive on him, you know, to kill him. You see that if that parent was a little bit like the other one, she would just bring him to the hospital and he would be given some medicines, whereas he's not crazy. You see then what is happening every time. Donc, chers internautes, chers téléspectateurs, vous venez d'entendre le marabout qui vient d'expliquer que des fois, des djinns peuvent hypnotiser des personnes, les posséder et les mettre vraiment dans des situations incroyables, les rendre tout simplement comme vous. Et les parents peuvent penser que la personne possédée est folle et vraiment, ils vont tout simplement l'amener vers l'hôpital et on lui met des piqûres à n'en plus finir, on lui donne des médicaments à n'en plus finir, alors que cette personne n'est vraiment pas malade, elle est tout simplement possédée par une djinn ou bien par un djinn. Vous voyez même dans notre émission Grand Reportage, on vient vraiment d'avoir le témoignage d'une dame qui a dit vraiment que son fils est tout simplement possédé par un djinn et quand cela lui arrive, il crie comme un lion, il brise n'importe quoi, il brise des pare-brises, il brise des verres, il détruit tout vraiment sur son passage. Il maintenant conduit des chevaux, il se couche sur la route et demande tout simplement au conducteur de voiture de le tuer. Donc vous voyez, si cette parente était vraiment comme les autres, elle allait tout simplement amener son fils vers un hôpital psychiatrique et on allait l'enfermer là-bas, on allait lui donner des piqûres à n'en plus finir, alors que ce fils n'est vraiment pas malade. Donc vous voyez comment les djinns peuvent vraiment transformer la vie d'une personne et peuvent tout simplement la rendre folle. Donc vous voyez le marabout qui continue sa séance de guérison et qui demande au djinn de sortir du corps donc de la fille, de la demoiselle. Et vous voyez, donc le djinn est en train de faire des grimaces, il est en train de sortir. Il n'est pas encore totalement sorti, mais il est en train de tout faire pour sortir. Alors restez avec nous sur la TMS TV et vous verrez la suite.